alhamdulillah yàlla na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat yi. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ اغفر لنا بنظرة تسير على الوفاء بورنا إنما يستجيبونك دنسا كوبيو نير الوقت سجم تجم يالا الذين يسعون ودنن يدخ دنگري يسعون دنن يدخ معنا موي نيغا خامne danañ dundu ñi nga xamne danañ mëna jégg waaye wal mawta way weddiya dina la wax lu tax mu xooxee mawta way weddiya yab'athum dana mu dekkal leen allah yàlla ëllëg yawm alqiyam summa yurja'una topp dana delloo leen ilayhi fa moom de te dana leen fay yujibu ak yastajibu bokkut maana dégg nga yastajibu mooy ijabata qabuli mooy koo xam ne dafay sàkku yu ngir yu nangu de waaye jiibu moom dégg nga moom yu wuutee de moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne loolu la demee te li tax moo wooyee wal mawta mooy kaafiru yi ndax ñoom kat ñu rox lañ ci seen biir jëmm yi suñu ñu rox lañ ci seen biir jëmm yi waaw moo tax moo wooyee leen wal mawta ndax buñ amoon ruuxu boo xam ne dafay dundu dégg nga kon duñ leen wooyee mawta rek ndax bu fekkee ne waaye deret ak dëkk rek moo nekk ci jëmmam ji ki ruuxu génn ci moom bawol ba war koo suuli deret génn ci moom ak dëkk ji lépp nga ca biir jëmmam ji lan moo tax dégg nga moom amul njëriñ ba war koo suul mooy ne ruuxu mu génn ci moom kon su fekkee ne jëmmu dafa am te ruuxu amut xel amut boromam daf lañ koy wax su fekkee ne amul xel kese dafay jëfandikoo dégg nga koo xamante ne nii dafa dof dee bu fekkee ne ruuxu mu ngi fa xel mu ngi fa waaye maarifatu amu fa dégg nga dafay sànq boppam moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu waxoon ne man lam yaral maarifata arrahmani amaaluhu daa'at madad azman koo xam ne amul maarifatu billah kooku dundam gi dafa sànq moo tax mu ne ka annahu shay'un daa'irun koo xam ne dafa am ruuxu am xel te amul maarifatu billah kooku mi ngi mel ni mbir moo xam ne dafa sànq rek mënta jëriñ du jëriñ dara waaye bu fekkee maarifa mu ngi ci moom ruuxu mu ngi ci moom xel mu ngi ci moom kooku ki nga xam ne mu ngi dund te mu ngi jëg dégg nga kon nag bàyyi mu ne maarifa mooy ruuxi ndax jëmm ji dafa am ruuxu gi am ruuxu guy dund maarifa gi nekk ci jëmm jooju am ruuxu dégg nga ko muy ñetti ruuxu waaw bàyyi mu ne maarifa mooy ruuxu xel maarifa mooy ruuxu xel de xel mooy ruuxu mooy ruuxu jëmmu waaw bu fekkee ne waa ji nag dafa dañ ci yëpp amu ci benn moom ku dee moo tax yàlla tuddee leen wal mawta ba'athahumullah dégg nga way dee yàlla dana mu dekkal leen su mayu jaww na tepp dana delloo leen ilayhi fa moom de dégg nga buur ne waxaalu bu ñu wax yéefari màkk ne daw laa ñoom yéefari màkk ñoo ne law laa nuzila leen taw wàcc alayhi moom ayatun kaawteef min rabbihim mu tukkee fa sa borom de xanaa yàlla wàcce woon ko waaye ñoom dañuy wax mooy kaawteefu mel ni géléem ak saalihu nga xam ne dafay génn ca lañu kaawteefu mel ni
xetum Moussa kawte fu mel ni maidatu Isa ñi nga xam ne moom lañ jàngoon de moo tax ñu ne lawlaa nuzila alayhi ayatun min rabbi dégg nga buur moo koy tontu ne ko qul waxale Muhammad ne inna allah ni ko yàlla dégg nga day qaadirun ajaatandam ala an yunazila mu wàccee ayatun kawteef dégg nga mii ngeen di laaj yàlla mën na ko wàcce waaye walakinna aktharahum li ëpp ci yéen laa ya'lamuuna xamuñ de ndem wàcc naam wàccu yéen xamu leen ci dara ndax borom bi subhanahu wa taala li mu wàccee ci yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yéeme kawteef yi ñi wàccee ci ñoom leneen ñëpp ndax wax na yonantu bi ne ko walaw shaa rabbuka la amana man fi ardi kulluhum jami'an bu sooboon yàlla ñi nekk ci suuf ñëpp gëm de mu waxaat ko ne ko walaw shaa allahu la jamaahum ala alhuda bu sooboon yàlla mu dajale leen ci ak njub de dégg nga kon yàlla la soobu loolu sax kéemaan la ni waxaat na ne walaw du laadu liman huwa an dégg nga buñ leen delloo na àdduna ñoom dañoo bëgg delluwaat àdduna yow ak xiyaam buñ leen dollee ñu dellu ca la xam ne moom lañ nekkoon moo tax yii ñuy laaj buñ leen ko wàccee lee du tere ñoom ñu dellu ca mbewte ak weddi nga xam ne ca lañ nekkoon de gur ne wa maa min daabbatin amul jenn daaba ju dana rëkk suuf di fi laaw di dox ci suuf wala tayrin du caageen ganaar yatiiru boobu dana naaw bi janaahihi ci ñaari dégg nga ko laakoon de illaa moom lu dul muy aw xeet am taalukum kenn seen dégg nga njanaaw yii ngeen gis ñuy naaw ak yii ngeen gis ñuy dox ci suuf yëpp ñoom na ngeen xam ne aw xeet lañ comme yéen rek dégg nga aw xeet lañ comme yéen rek ndax ñoom ñëpp li borom bi subhanahu wa taala sant leen loolu la ñuy topp laa yaasuuna allaha ma amaru wa yaf'aluuna maa yu'maruun de lépp luy naaw ci kaw jaww ji dégg nga xeet lañ comme ñun dégg nga lépp loo xam ne lu ndët la lu dund ci géej loolu it xeet la comme ñun ndax géej yi rek a fi nekk ñii fee ci ndox mi ak ñuy dox ci biir suuf sa bu fekkee rek kii fee ci ndox ma la yàlla am ko rek dégg nga ko ci daaba yi naaw bu fekkee rek kii dox ca suuf si géej sera ca biir ak biir ko bi yiteg yu ni mel waaw yàlla am ko rek ñi nga xam ne ñu ngi dëgg ci kaw suuf si rek moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis wax na ne lawla anna al-kilaaba ummatun min al-umami la amartu bi qatliha walakin uqtulu al-aswada minha fa innahu shaytan su fekkoon ne xaj yi nekkuñ xeet comme ñun kon danaa di leen bu leen gis benn xaj faral leen ko waaye nag baleen leen bu leen leen rey leen di si ñuul rek ndax xaj bu ñuul seytaan yi yonent wax loolu sallallahu alayhi wa sallam mu ne xaj bu ñuul seytaan bu ngeen di rey ngeen rey ko moom kese de waaw buur ne wa maa min daabbatin fil ardi wala taa'irin yatiiru bi janaahihi illaa umamun amthaalukum buur ne maa faratnaa bawuñ fil kitaab ci téere bii fil kitaab yi ca lawhul mahfuuz min shay'in ci dara lu dul ne borom bi subhaanahu wa taala dégg nga ne tudd na ko de summa yuhsharuuna tepp daf na fang leen ilaa rabbihim jëmee si seen borom subhaanahu wa taala maa faratnaa fil kitaabi min shay yàlla bawut dara ci alquran lu dul ne indi la ko de yàlla leeral na lu ne léegoo-léeg muy di loo xam ne dañ ko dëxëñ dafa yaa yoo leeral ci mbiram diine waaw waaye lu mel ni maarifatu billahi jëmmi yàlla yi melokaan yàlla yi turu yàlla yi loolu daf ko indi rek teg loolu moom dafay aajo ay xate dafay aajo leeral waaw waaye li ragal ak li haram moom dafa leer dégg nga xeet yi ñuy jaamoo yàlla dafa leer julli dafa leer dégg nga azaka dafa leer koor dafa leer ak ni nga yàlla la yii borom bi subhanahu wa taala leeral na ko rek waaw waaye xam na ci yoo xam ne dafa indi rek teg ku xamut waaye ku xam rek dégg nga moom mooy daal di xam ne su boobaa ki xam xamal ki xamut waaw buur ne dégg nga loolu mooy xew de dañu di Shafii dafa toog ne laaj leen ma kenn du ma laaj dara lu dul tontu naa ko ci alquran de waaw dégg nga gaañe laaj ko li ñuy wax zanbuur rey bi ñuy ooyee zanbuur dégg nga nan la ko alquran xaraame nan la ko alquran xaraamale ayna hada fi alquran Shafii tontu ne wa ma aataakum rasul fa xuduuhu loolu moom la ko alquran xaraamale mooy ne lépp lu leen yonent bi indil jàpp leen te yonent bi wax na leen ne
alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin min ba'di dégg nga maa ngi leen di dénk sama sunna ak sunna si ñi nga xam ne ñoom ñoo ma wuutu way jub ya ma wuutu sama ginnaaw de Omar daal di wax ne la shay'a ala muhrim fi qatli zanbu de dara dégg nga ko ci xaraamal ci rey zanbu lu dul laay yu de dégg nga beate alquran boobu génn ñu ne waxi Omar ak waxi sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn te sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Shafii ma tontu fala dégg nga ko sukkandiku mooy ma ataakum rasul fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu Ibnu Abbas daana wax ne man lépp lu ma réer mën naa ko feeñalee ci alquran xataa bu ma doxee daal réer ma sax dégg nga ma dégg nga ko kii ko ci alquran ma feeñalee ko ci alquran de Baay radiyallahu anhu daal di nekk li nga kuntu bi Rabat fi l-aam al-maadi man de nekkoon naa ci at mi passé ci Maroc ci dégg nga ko Rabat fa kunna fi mahallin ijtamaa fiihi an-nasaara wal muslimiina wa sibyan mu ne ñu nekk ci benn jotaay boo xam ne tubaab yeeg jullit yeeg xale yeeg ñëpp dégg nga ko waaw ña fa dajee benn tubaab boo xam ne dafa jàng arab moo wax ne alquran dafa wax ne ma faratna fi kitaabi min shay ñun de bawuñ dara yow yaa alquran moo ne moom bawu dara ci alquran lu dégg nga ko leeral ñu ne ko wax loolu dëgg la mu ne wa ana raaytu shay'an laysa bi saghirin kabirin jiddan wal quran ma dakara dégg nga man de gis naa loo xam ne nekkul lu ndaw lu rëy la ci alquran tudd bàyyi ne xale la sabi benn xale ne ko maxu lan mooy loola moom tubaab bi ne ko alquran dakara makkata qaryatan wa dakara misra qaryatan wa ana a'lamu qaryatan akbar minhuma bi kathirin wal quran ma sammaha alquran tudd na Makka dëkk la naam tudd na misra dëkk la te man waa xam naa dëkk boo xam ne moo leen gën a rëy te alquran dégg nga xale bi tontu ko ne ko maa ngi yegg xareetu ba maa ngi yegg xareetu boobu lay dëkk ban dëkk la xale la wu bàyyi mu ne ko fay la dégg nga xale bi ne ko Dakar alquran alquran tudd na ko de mu ne ko fan la ko alquran tudd mu ne ko sa uriikum daaral faasiqiin danaa leen wan waaw kër faasiqiin bàyyi daal di ree am jot ngeen dégg muy ree bàyyi ne kuntu antadiru ida azza al-ghulam mujibuhu fa ajaabahu al-ghulam bi jawaabin ahsana min kulli jawaab maa ngi doon xaaral rek su ko xale bi tontu rek ma tontu ko fan xale bi tontu ko tontu lu gën a rafet tontu yëpp waaw xale bi ne ko sa uriikum daaral faasiqiin daa pare dégg nga loolu mooy pare de kon maa xalas naa waaw fil kitaabi min shay'in summa ilaa rabbihim yuhsharuuna rek Shafii yi laaj nañ ko ne ko gaal yi daw ci géej gaal yi daw ci géej ak yi daw ci jéeri fan la ko alquran tudd Shafii tontu ne wal xayla wal bixaala wal xamira li tarkabuha wa zinatan wa yaxluqu ma la taalamun dégg nga fas yeeg baax la yeeg mbaam yi ngir ngeen war a ko ak taaru yàlla de bind naa lu ngeen xam fii de gaal yeeg yëpp dafay dugg ci biiram de wa yaxluqu ma la taalamun dégg nga bàyyi mu ne moom tam laaj nañ ko même laaj di seen laaj ca Madinatu Munawwara bàyyi ne mu tontu moom tontu Shafii gii gannaaw bu mu ko tontoo ba pare dégg nga ne leen man sax xam naa tontu bu gën a fasaa tontu bi Shafii tontu moom Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu ñu ne ko yow mu ne waaw ñu ne ko ban tontu la mu ne yàlla ne wa in min shay'in illa indana xazaa'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum mu déggal praat dégg nga wa in min shay'in amul dara illa indana lu nekk na fi ñun yàlla xazaa'inuhu ndax dañ teefu yërmande wa ma nunazziluhu te duñu wàccee ko illa bi qadarin lu dul ci dogal ma'lum duñ xam te yii yëpp dafay dugg ci la wala yàlla duñ xam rek dafay dugg ci ndaxañ teefu yërmande yàlla lépp Cheikh Ibrahima ne tontu lii Cheikh yi tontu na de baax ndax man tam tontu naa tontu waaye tontu ñaareel fii moo gën a fasaax moo gën a jox bul ne wala dina ñaaña kazzabu danañu fenloo de ayatina ci sunu alquran su mun ñoom de wuy tax lañ duñ dégg dëgg ndax duñ ko nangu de boobu ku mun waaye mu ma leen ñoom duñ wax dëgg ndax duñ ko nangu lépp fi zulumaati
te ci la dama kéeféria man képp ko incha allah soob na ko yàlla pour lépp réeral ko yadliluhu dana ko réeral dana ko sànq wa man yasha ko soob pour jubal ko te jaaruhu dana ko def jubal ko ala siraatin ci yoon mustaqim mu da aji jub kat dégg nga Abu Jahlin dafa toog bis Iblis dikkal ko bi Iblis ñëwee ne ko hee Aba Jahlin jëlal sa xéewal bi nga dem teg ko ci kanam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw jëlal sa xéewal bi nga dem teg ko ci kanam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo ko fa tegee da nga di li wax rek Aba Jahlin daal di jël xéewal ba daal di daw dem ba ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di ko teg ci kanamam daal di ne ko yow Muhammad dañ ñuy saaga di saaga suñu yàlla di ñu gàkkal daay man ci loolu nga ne dégg nga ci yow yaa ngi naan yàlla yoo xam ne mënu ci ñun dara ci saa rek Iblis mi waxoon Abu Jahlin loolu daal di dugg ci biir këram gi commencé wax di saaga Muhammad di ko ŋañ di saaga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax lu ko neex ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di mel bi mu meree daal di jóg rek daal di dugg néegam bi mu duggee néegam am ku fëgg bi mu fëggee ne ko yow Muhammad murdi bi ma shi'ta fa'al yow Muhammad digal ma lu la neex digal ma ko soo ma ko digalee ma def ko rek waaw Yonent bi ne ko man anta yoway kan mu ne ko man di jinne laa maa nga nekkoon ca asamaani juróom-ñaare bi këram bi waxee ci sa kanam waaw la ma Jibril ne ma ñëwal la de dégg nga te seytaane si nekkoon si biir këram booba di wax rey naa gannaaw ba mu ko reyee ma daal di leen digal de waaw bi ma leen digalee nag pour nga digal ma lu la soob lu ma digal waaw rek danaa ko def léegi de Yonent ne ko yow loo man maa ko wóotu ko lan mooy sa kattan yow loo attan mu ne ko man de mën naa boole jabale ñaari doj yi mooy jabalu Abi Qubays ak jabalu Quwayqaan ñoom ñaar ñëpp mën naa leen a dajale dóor leen ñu ma ko si saasi am naa kàttan loolu Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko baax na xasbi Allah man yàlla doy na rek dégg nga rek mu ne ko irja ila sana dellul ca li nga fa nga xam ne moom mooy xërëm nga def Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dellu ci xërëm nga ba mu delloo ci xërëm nga rek xërëm gi commencé di wax laa ilaha illa Allah muhammadu rasulullah moom xërëm ak Abu Jahlin laa ilaha illa Allah muhammadu rasulullah ana sanamun laa ni man xërëm laa bu maa jëriñ benn buuraam bu dul yàlla Muhammad yàlla ku yónni bi mu waxee loolu rek Abu Jahlin daal di mer daal di jël xërëm gi ba mat ko ci saas ne xoolal rek saxara Muhammad kulla shay hatta saxara asnaam Muhammad waaw dégg nga day moom sa njëgal na lépp ba njëgal li nga xam ne moom mooy xërëm gi de moo tax bu ne law shaa Allah dégg nga ko dégg nga hidaayatahu daada bu sooboon yàlla rek pour mu jubal ko daf koy daal di jubal waaye soobul yàlla boobu ne qul waxal Muhammad waxal yow Muhammad ne araaytukum moo jaaduma leen soro in ataakum bu leen dikkalee azaabullaahi mbugal yàlla fii ci àdduna aw ataakum bu leen dikkalee asaatu waaw bis bi ci betteel a xeyrallaahi ndax ku dul yàlla te doona ngeen di oo in kuntum ngeen nekk yéen saadiqiina di way dëggal leen ndax da ngeen oo ku dul yàlla ndax seen xërëm yi nga xam ne amul benn njëriñ ndax ñoom ngeen yoo bal bay iyaahu waaw moom yàlla rek te doona ngeen di oo bu jafe-jafe amee fayakshifu mu daal di wuññi maa tad'uuna la ooyee ngeen ko woon ilay jëm ci moom su ko wuññee rek waaw yéen ngeen dellu ca ngeen nekkoon incha bu ko soobee da koy wa tansawna ngeen ba maa tushrikuuna da ngeen bokkaale woon rek bu fekkee jafe-jafe am mboole lu ngeen doon bokkaale da ngeen koy fàtte daal di dellu ci yàlla subhanahu wa taala buur ne wala qad arsalnaa hebal nañ ilaa umamin jëm ci aw xeet min qablika sa njëkk yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu weddi seeni yonantu fenloo seeni yonantu de faaxal naaw ñu jàpp leen bil baasaay waa ci ay tat lu mel ni ñàkk wa darraay ak ay lor lu mel ni feebar la'allahum amaana li ñoom waa yatadarrawna danañu torox lu def ba dellu ci gëm yàlla de falaw laa jaa'ahum dégg nga koy leen teewoon ba dikkalee leen ba sunaa waaw sunu mbas ba sunaa yi ñu teg leen tadarrawu
ñu toroxlu de walakin waaye def ne ñoom xasat wow na qulubuhum seen xol lis gëm yàlla wa zayyana taaral law ñeel na cheytaane ma kaanu la nekkoon yaamaluna doon ko def ci ay mooy yàlla ak yu ni mel de bur ne fa la maana suuba di bàyye maa kiiwu lañ leen waaye ragal loo leen ci dégg nga bii ci moom fa tax naa ñu bi alayhim fa ñoom abwaaba kulli shay buntab lépp la ci ay xéewal lépp ñëpp di ko xataa ida farihu buñ demee ba bég mbégam réy bi ma utu ca la joxe na leen ko raxas naam jàpp leen ci am bugal de xalaat leen barkatan ci mbetteel fay daawam fekk ñoom mublisuuna waaw way naagu leen de mublisuuna way naagu leen ci bépp yiw de ndax réew lañ nekkoon di def buur ne apota daal di dog daal di doon xaw ni doq ak gaa ne dañuy ñaane wala mu tooñ nañ de walhamdu cant boo leen xaaji cant lillahi sax la ñeel yàlla rabbil alamina waaw mii borom bi dégg de lii la leen yàlla di arrêté ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala ku nangoo jub rek mu xéewal la nga sant yàlla ndax nuun yàlla waxoon na ko ihbit bi salaami minna wàccal ci jàmm ji jugee ci ñun wa barakaatin alayka ak barke bu ne ci yow wa ala umamin mimman maaka ak xeet waa ak yow de dégg nga mu sant yàlla xeetu yonent nag sallallahu alayhi wa sallam ñooy alhammaduuna ñoom lañ tuddee ci téere yëpp alhammaduuna téere yëpp dégg nga rasul seen ab yonentu mooy Muhammad mooy Ahmad dégg nga seenu téere bopp ba alhamdulilahi rabbil alamin la tàmbali sunu lekkee alhamdulilahi la ñuy wax sunu naanee alhamdulilahi la ñuy wax bu ñu soloo alhamdulilahi la ñuy wax buñ nelewee bay eewu alhamdulilahi moom la ñuy wax de dégg nga buñ dee ne alhamdulilahi buñ dekkee alhamdulilahi la ñuy njëkk a wax de bu ñu duggee janna alhamdulilahi la ñuy wax seen raaya keroog yowmal qiyaama mooy li wax alhamdulilah waaw moo tax ñuy ummatul hammaduuna yàlla tagg na leen ca Tawraat tagg leen waa seen Injiil wane ni ñoom tey wuy sant yàlla lañ de bu léegi yàlla xéewalee xéewal bu mën a doon ñoom sant yàlla la ñuy def de moo tax yonantu sallallahu alayhi wa sallam ne ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu xayr may yëmu ci mbiram jullit mbiram yëpp diw la dégg nga suñ ko nattoo mu sant fa kaana lahu xayr bu fekkee ne mu muñ suñ ko nattoo mu muñ fa kaana lahu xayr buñ ko xéewalee mu sant fa kaana lahu xayr kon jullit moom warut a perte ndax jullit du perte de dégg nga buur ne qul waxale Muhammad ne awaayatu ndax du ma leen solo ina arada bu jàppee allahu yàlla samaakum seen dégg yi ba du ngeen dégg dëgg wa absaarakum ak seen gis yi ba du ngeen gis dëgg mu waxatama mu linkaan ala qulubikum ci seeni xol de man ana kan ilaahum man ilaahum gayrullahi ana yàlla judu yàlla jiyaatikum moo da aji indil leen bii ci loolu yàlla linkaan loolu yàlla kaste kan ban yàlla moo ko man li ngay tontu rek mooy benn yàlla bu mu ko rek ndax borom bi subhanahu wa taala doolee dégg teraanga ji gën a mag ci doomu aadama waaw mooy doolee dégg li tax alquran jiital dégg teg ci gis ndax dégg nga lépp mi nga aju ci gëm nit mën naa dégg dara gëm ko te nit mën naa gëm loo xam ne gisu ndax ñun ñëpp kenn bu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko wax ñu ko dégg moo tax ñi fi nekk naan sëriñ daal yonent bi nga koy jàpp direct ñoom li yonent bi wax dañ leen ko wax ñoom xamuñ ndax ñi leen ko jottali wax nañ dëgg ñuy sax gëm rek moo tax ñu topp ci bàyyi radiyallahu anhu ne yow ma gëm a gën a wóor lu ma wecc ndax luñ la wax nga ne amul mi ngi mel ne da ngaa yorul magasin yi yàlla fekk ko ci te mu ne amul benn jaam boo xam maqaam loolu yonent mi gën a jege yàlla xaritam rek buñ toog xarit yàlla buy na ko waaw ñëpp de kon nag bàyyi ne as-sam'u anfa' min al-basar dégg moo gën a jëriñ gis de ndax nit dégg nga mënta tëb gis dara rek te dégg foog da ngay dégg door di gis dégg nga man ngaa dégg gëm man ngaa dégg xaaral ba gis door di gëm waaye lu mën a xew dégg tax nga def itte pour dem gisi man de dégg naa bàyyi gis dégg naa ku baax la dégg naa ne dafay xam la yàlla dégg naa ne nangam ak nangam xaaral ma seet dégg nga lu léegi demee dégg naa ne xam yàlla xam foog ma seeti ku koy xamle
dégg nga dégg naa ne xam yàlla am na waaw foog ma seeti dégg nga rek koy xam la de loolu lay dajaleeg cheikhul islam alhaaji ibrahima radiallahu anhu bur ne undur xoolal kayfa nusarrifu naka la dana béralee ayaati laay yi nga xam ne ñooy tegtal waxdaaniyatullahi ñooy tegtal dégg nga ko kenn ak yàlla gi de summa hum topp ñoom yasdifuuna dégg nga ko danañu tombe danañu dëppoo ak loolu nga xam ne mooy jaamu yàlla tuyétal ko qul waxale muhammad araayatukum ndax duma leen wan in ataakum ba dikkalal leen adabullahi lu gërëm yàlla waaw baxtatan ci mbetteel aw jaaratan baxtatan ci guddi aw jaaratan waaw wala ci bëccëg de xaliwu la ko ndax du dégg nga ko defu daal illa al qawma ndara gaana addalimuna ña la way tooñ de te mooy yéefari ñi nga xam ne weddi kan lañ de wa ma nursilu tiñ al mursalina ñi yónni ña illa mubashirina lu dul ñuy bégal képp ñuy bégle ci aljanna ñeel képp ku na ma gëm wa mundirina ñuy xupp képp kuy weddi ci safara fa man amana képp ko gëm na mu wa aslahata mu yoonal jëfam fala xawfun déet ragal alayhim ci ñoom wala hum déet ñoom yaxzanuna waaw ñuy jàpp kaw alaxira walladina ñaañe kaddabu fen loonañ bi ayatina waaw suñuy kawtente yamassuhum dana jot leen al azabu bu gën muy maakaanu sob say nekkoon te suquna doon ko gën a topp qul waxale muhammad ne la aqulu du ma wax lakum ñaan leen ne indi nekk na ci man xazainullahi ndaxañ teefu yërmande yàlla du ma leen ko wax de ndax xaw ma ci dara wala a'lam du ma leen wax it ne xam naa al ghayba lu fàddu de loolu it du ma leen ko wax de wala aqulu du ma wax lakum ñaan leen ne inni malakun man malaaka man tax du ma leen wax ne man malaaka laa in attabi'u lu dul damaa topp illa maa topp ma illa maa yuuxi lu dul la wax yu na ko ilayhi jëm ci man rek qul waxale muhammad ne hal yastawi ndax dana wala ama koo xam ne aji weddi la mu muy gumba bu weddi wal basiru ak koo xam ne aji gëm la mu de ama wal basir mooy ku gëm ak koo xam ne dafa weddi de afala tatafakkaruna mu loog yéen ba du ngeen xalaat pour gëm yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama ndax bu ngeen bëggee yonentu garanti leen ne maay lii maa xam lii maa dool lii te moom nee na du ko garanti yonentu sax du woote yàlla koy wax ne ko wootee lii dégg nga moom du wax mukk dégg nga li mu wax gaa yi du ma wax lii du ma wax lii du ma wax lii te moom lépp lu waxoon rek dégg nga ko xeeyoon moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam de buur waxal nañu ne wa maa yantiqu anil hawaa du wax ci ay bànneexi bakkanam in huwa illa wahyun yuuhaa lii wax yu guñ ko wax yu la rek dégg nga moom la leen wax yàlla waxoon na jeneen laay ne ko inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq li tahkuma bayna annaasi bima araka allah ñun ñoo wàccee téere bi ci yow ci dëgg ngir nga àtte diggante nit ñi ci li la yàlla wax li ko yàlla wax nag muy dégg-dégg nga xam ne waaw moom moo nekk ci téere bi de dégg nga moo tax waxaan na ko ci jeneen laay ne ko fa in tanaza'tum fi shay'in ca nisaa farudduhu ila allahi wa rasul buñ tëccoo yi ci dara nañ ko delloo yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne wa rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimu alladhina yastanbitunahu minhum buñ ko delloo ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci ñi nga xam ne ñooy waroon mbir yi ci yéen mooy njiit yi ñi nga xam ne yàlla jox na leen xam danañ leen feeñal dañuy ne bu dee moo tax buur ne afala tatafakkaruna moo loog yéen ba du ngeen xalaat ci lii nga xam ne wax nañ leen ko waan ngeen waaye kuppeen bii ci alquran alladina ñaa ngi xaafuna danañ ragal ay yaxshaw boppam nga leen ila rabbihim jëmee leen seen borom de laysa lahum di nekk ñeel leen min duuni pour yàlla waliyun benn ndimbal wala shafi'un du caaga kañ rammu leen de la'allahum amaana leen ñoom yattaquuna waaw danañ ragal yàlla bu jugee ca lañ nekk rek wala tatrudi bul dàq alladina ñaa ne doona danañu dégg nga ko borom seen borom waaw bil gadaati ci léeg mooy dégg nga ko fajar yi de wala ashi yi ak ngoon yi yuriduna danañu nam wajhahu dégg nga ko anam sababi wàcceeg laaya ji mooy mushrikuuna yi dégg nga ñoom Abu Jahlin ñoom Shaybatu waaw ñoom Utbatu mag yi yéefar yi nekkoon mag dañoo ñëw ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun bëgg nañ laa gëm waaye ñu ñëw doole ñu ñàkk ñi nga xam ne xamul dara dañuy ñëw fekk ngay toog ak ñoom te ñun mënuñoo toog ak ñoom mooy ku mel ne Ammar ak Bilal ak Suwaybu ar-Rumi ak Salman al-Farisi ñi nga xam ne ñooy jullit ñi nga xam ne xamul dara
way ñàkk leen de ñooy ahlu suffati ahlu suffa Cheikh Ibrahima sax bu demaan Madinatul Munawwara bu demee ziyaara ak li muy def yëpp bu paree dafay dem fa ahlu suffa daan toog fa moom Baay radiyallahu anhu fa ñuy waxtaanee maarif yi lan waree fa sotteeku nga xam ne yonent bi fa la daan toog a gaañe mooy majlisu ahlu suffa dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen di yéen da ngeen a rus bu toog a gaay ñu ne ko soo bëggee daal nga dàqale soo leen dàqee ñun danañ toog ak ñoom de yonent ne yow maa nabi taalibil mu'minin man du ma dàq ko gëm de ñu ne ko kon wutal ñu beneen jotaay boo xam ne waaw ñun rek nga cay toogaat ñoom duñ fa toog de Sidna Omar diisoog yonent ne ko ñii buñ gëmee dina baax est-ce que kon duñ def loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem bay xalaat ne daf leen wutal seen jotaay boobu de dégg nga mu xemem pour def loolu de dégg nga Omar ne ko léegi da ngay ku la bindal pour nga bind loolu pour wane ne da ngay wutal ñi seen jotaay boo xam ne ñoom rek ñoo cay le de balaa ñu ko de yonent bi oo Ali pour mu bind ko bi mu ooyee Ali pour mu bind ko Sidna Ali laaya wàcc ne ko wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashiyyi yuriduna wajhahu bul dàq mukk ñi nga xam ne dañuy jaamu seen borom si léeg yi ak ngoon yi ngir bëgg yàlla kese rek Amar ne ko a'tadiru ilayka ya rasulallah sang bi maa ngi jéglu rek maa ngi jéglu ndax lii yëpp mënoo génnee suma xalaat bëgg ñiy tuub rek yonent bi ne ko man it lu taxoon ma nangu ko mooy bëgg ñiy tuub rek waa Seydina Nuuh alayhi salaam digaloon nañ ko moom it mu tontu li yonent tontu maa nabi taalibil mu'minin man du ma dàq ko gëm de waaw waaye sang bi sallallahu alayhi wa sallam Nuuh moom biñ ko waxee amul sax keneen ku ko xelal moom direct la tontu gaa yi ne leen maa nabi taalibil mu'minin waaye pour nga xam ne yonent bi jënd yërmande la moo tax ni mu yërëm gaa yi kenn même seen l'islam waaw moo tax mu joyeloon li nga xam ne mooy gis-gisam pour def loolu de moo tax buur ne fatakurdaw fatakuna min az-zalimina fatakurdaw nga dàqalee fatakuna nga nekk min az-zalimina ca way tooñee rek billahi di wàcce rek waaw maa alayka min xisaab maa nabi taalibil mu'minin maa alayka waaw dégg di war la min xisaabin ci xisaab leen yow du nee la leen di xisaab billahi di wàcce yonent sallallahu alayhi wa sallam daal di dàq ñi nga xam ne ñooy mushrikuuna yi dàqale ne leen dem leen buur ne ko maa alayka min xisaabi min shay du ne yow seen xisaab ci yow la nekk wa maa min xisaabika déet sa xisaab yow alayhi mi nekk ci ñoom min shay ci dara fatakrudahu nga daal xale fatakuna nga bokk min az-zaalimiina waaw ca way tooñee rek bu nangu loolu mukk ñoom daal suñ bëggee na ñëw ànd ak yéen ñëpp gëm buñ ko bëgg nañ dem wa kadaalika nit ki noonu fatannaa la ñu nattoo ba'duhum leen seen bi ba'din ci leen de yàlla fii la leeralee cër yi mu def cër bu tedd jëf cër bu suufee def ko am def ko ñàkk waa li yëpp pour lan nit ñi sant yàlla rek koo xam ne ñàkk nga du muñ sa muñ gi di sant yàlla koo am nga sant yàlla si sa am gi te mooy di ko joxe de waaye ñi nga xam ne dañuy am ba pare di réeru ci am nga loolu mooy weddi li nga xam ne waaw mooy xéewali borom bi subhanahu wa taala de ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk ci jullit ñi dañoo masal ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun daal dégg nga ñun perte nañ rek yonent ne ko lan moo xew yonent ne leen lu xew ñu ne ko sunu mbokk yi dara ba ixwaanuna al-aghniyaa bi jamiil xayraati anna sunu mbokk yu am alal yi mbooleem yiw yi yóbbu nañ ndax yusalluuna kamaa nusalli wa yasuumuuna kamaa nasuum yuhajjuuna kamaa nahujju wa yujaahiduuna kamaa nujaahidu wa yatasaddaquuna bi fadli amwaalihim dégg nga wa ya'taquuna riqaaba wa nahnu laysa indanaa shay ñoom dañuy julli comme ñun di woo comme ñun di aj comme ñun di jaar comme ñun di saraxe seen des ci halal yi waaw di ko rek mën a jënd jaam sax ko rek ko te ñun amul dara pour def loolu de
yonent ne leen dégg leen kenn ku ne am na ci yéen wàccuwaay ca aljanna ci wax yoo xam ne bu ko waxee waaw dañuy xam ne wàccuwaay rek leel ak aji ñàkk la wala koo xam ne dafa shahitoon ak jullit bu shahide ñu ne ko lan la mu ne wax leen subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar ku ko wax ci yéen ku saraxe woon lu toll ni jabalu Uhud wurus jabalu Uhud mënut laa jot ci ak pay boo waxee baat yi boo ko waxee rek am nga ci yiw lu toll ni dégg nga montagne Uhud ci wurus kon wax loolu du caaxaan bañ ko waxee ñun ñëpp ñu dem di ko wax dégg nga moo tax aji xam léeg-léeg kenn rek làppatoo ko am wax ko ne ko ñu ne yonent bëgg leen nañu daal démb nangam ku bu jël ca maamam bi may def nga daal di def balaa ñuy ñëwaat ñaamoon xam li gaa yi xam yëpp ñu ñëw biñ ñëwee waaw ñu waxaat dara ba duri bil ujur comme nañ ko waxee woon de ñu way ñàkk ñi ne ñun kay xamul gaa yi xam nañ ko yàlla la leen zalika fadlullahi yuti man yasha loolu moom gën a yàlla la yàlla koy jox ku ko soob de dégg nga buru ne li yaqulu ngir nañu wax haawlaay ndax ñi man allahu la teew yàlla alayhim si ñoom it bari naa si suñ diggante alayhi sallallahu xanaa yàlla ba aadama moo la aji gën a xam bi shakirina waaw saway sant ñaari ndax moo leen jiwal pour ñu sant ñu ne naam bala koy daa jaaka bu dikkee la alladina ñaana yuminuuna danañu gëm bi ayatina waaw ci sunu aaya faqul waxal salaamun jàmm aleykum yàlla nekk ci yéen katabala wal na rabbukum ci seen dégg ko seen borom ala nafsi ci boppam rahmata yërman yàlla moo dogal ci boppam ne moom jëmmi yërmande la ndax moo ko waxal boppam ne rahmati sabaqat ghadabi sama yërmande jiitu na waa sama merde buur ne annahu naka lay mbir tey mbir man képp koo amee jëf naw min kum ci yéen su an ñaawtee bi jaaratin dégg ko ci réer ak ndax réer ñaari réer la jahalatu dalalatin mooy réer sànq comme xiifar yi niñ def wa jahalatu juhuliyatin ak réer ñàkk xam ñaari réer yi ñoom ñoo am de Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nay yeneen ñaari réer am na de ñu ne ko ñaari réer yan la mooy jahalatul xawaas réeru xaasi mu ne jëlum billahi réer ci biir yàlla dégg nga réeree dégg nga ko uluhiyatu bu yàlla subhanahu wa taala dégg nga loolu mooy réer ak réer ci biir uluhiyatu maarifatu billah saalik bi nga xam ne dafa réeree yoon yi ndax dafa gëlëm xamul mi ngi tuñi di dem li koy yóbbu fekk loola réeru ko doy ko bi dégg nga loolu réer la gannaaw bu mu demee ba egg gi fa mu jëmit xamaat na geneen réer mooy wuyyetu moom lay bàyyi di ooyee manding mootuma réer ci biir àllab yàlla bi dégg nga xam ne bàyyi sax radiyallahu anhu ne daliltu bihi yawman wa yawman wa thalithan wa ma huwa illa wa nabiyyu bina yasir réer naa ca man ñetti fan sax waaye bi ma feeñee rek laa gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw moo ma nekk di ma rañaane rek ba ma yóbbu waaw fan la yóbbu mu ne ila hadaratin la abuhu bi sirriha bi zaydin wala amrin bi sahrin wala amdi du ma ko wax di ko tay du ma ko wax di ko ñàkkate du ma ko wax masamba dégg nga du ma ko wax majamale kon réer moo ngi noonu moo tax waxoon na la ko wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahulan bàyyi dalalan fi zatillahi ayni zahid réer ci biir jëmmi yàlla yi mooy jëmmi jub de waa moo tax dégg nga réer yaa ngi noonu moo tax mu ne man amee minkum su'an bi jaarati summa taaba topp mu tuub dellu gannaaw min ba'di gannaaw jëfam yooya wa aslah mu xéwalal jëf fa innahu nag lay mbir tey mbir moom yàlla wax wulum baax xol lay tejjam rahimun yërëmaa xol la rek bu ne way daa jaaka bu di kee léegi ñooy nag yuminuuna danañu gëm bi ayatina suñuy aaya qul salaamun aleykum loolu moom la doon leeral ci salaam yooyu yëpp salaamun aleykum tibtum waxoon na ko ca gannaaw ca kanam boobu salaamun qawlan min rabbir rahim
kataba rabbukum ala nafsihi rahma yii yëpp benn maanaa la boo xam ne borom subhanahu wa taala mi ngi ci xam le yërmandeem ak jàmmam waaw ak nit ñi moom rek lañ war a jàmm subhanahu wa taala de li yàlla di taamal nee na mooy xaliba gi bind ko bindee dafa yaa xalam bu tub yow xaliba bindal xaliba daal di wax ne ko maanaam subura lay bind borom bi subhanahu wa taala ne ko tub maa kaana wa maa huwa kaa'inun ilaa yawmil qiyaama bindal lépp lu ne ak lépp la dara ne ba keroog doomu qiyaama waaw xaliba commencé bind nag dégg nga bind ne nu qul inni saarsiluhu ila qawmi fa man amana bi adxaltuhul janna wa man kafara bi adxaltu naar nu danaa la yónni ci saw nit képp ku gëm ma dugal ko aljanna ku weddi ma dugal ko safara de dégg nga bind Ibrahima waaw alayhi salaam ne Ibrahima danaa la yónni ku la gëm ma musal ko dugal ko aljanna ku la weddi ma dugal ko safara waaw Moussa danaa la yónni saw nit ku la gëm ma dugal ko aljanna ku la weddi ma dugal ko safara Isa danaa la yónni ku la gëm ma dugal ko aljanna ku la weddi ma dugal ko safara Muhammad danaa la yónni ku la gëm ma dugal ko aljanna ne ku la weddi rek yàlla ne ko xaliba noppi la ku la wax kii dafa bokk ak gars yi ba nga nar a wax li nga wax ci gars yi ci moom noppil déglu ma la wax xaliba commencé lox di lox ba xar mooy xar-xar bi nga xam ne ba léegi boo ko bëgg a bindee da koy xar ker bii bi ko yàlla yuuxoo ne ko noppi la wax li tax nga bëgg a wax ci Muhammad li nga wax ca gars yi kanaa xamoo ne fekk nga ko habibi kii sama soppe la nga bëgg a wax li nga wax ci gars yi mu xaliba ne tekk di lox ba xar ba pare ne ko yàlla kon nag wax ma lu may bind ci moom mu ne ko waxal ne uktub ummata muhammadin ummatun muznibatun wa ana rabbun ghafurun wa rahmati sabaqat fihim ghadabi alhamdulillahi ala hada mu ne ko bindal ne xeetu Muhammad xeetu yu bàkkaar lañu man borom buy jéggale daal te sama yërmande moo jiitu sama mel bindal lii mooy cëre Muhammad moo tax buur ne kataba ala nafsihi rahmata buur ne wa kadhalika ni ko noonu nufassilu dañu déralee al ayati alquran waaw wali tastabina ak ñi sàkkoo bital sabilal mujrimina yow kàccoo ya nga xam ne ñoom ñam ci yeneen yoon ya rek def na leen neex de waaw buur ne qul waxale Muhammad ne nii naka man nuhiitu te rek na maana abuda ma jaamu alladina ñaaña la nga xam ne dégg nga ko alladina ñaa nga xam ne tad'una danañu jaamu ko min dunillahi du yàlla de qul waxale Muhammad ne la attabi'u man de du ma topp waaw seen i bànneex bakkan te mooy jaamu yi ngeen jaamu xaw dalatu kon de la su ma ko defee idan bon su ma ko toppee ba ma ana déet man mi nen muhtadina ma bokk si ñuy gindi ñuy jubal de qul waxale Muhammad ne inni naka man ala bayyinatin maa ngi ci lay wu weex tal wu leer min rabbi bu tukkee sama borom wa kadabtum te itam ngeen weddi bii ca loolu rek waaw yéen weddi ngeen sama borom de maa indi nekkul ci man nag maa tastaajiluuna la da ngeen ko laaj ak yàkkamti bii ci moom li ngeen di laaj ba pare yàkkamti ko man loolu lu raame moom ko te mooy mbugal naan bu fekkee danaa leen mbugal wàccee ko suñ kaw comme nañ ko waxee ci suratul Anfaal bu fekkee ne li ngay woote dëgg la waxal yàlla mu taw ay xeer suñ kaw bàyyi leen ñuy dox rek li ñu war a wax kay mooy waxal sa borom ne bu fekkee li ngay woote dëgg la dañu forcé ñu gëm la waaye bu fekkee li ngay woote dëgg la nag taw ay xeer suñ kaw loolu du waxi ku xelu ñii it mënatu ne leen waaw li ngeen di laajte di ko yàkkamti te mooy mbugal nii man nekkul ci man maa tasta'jiluuna bihi inil hukmu ndax àtte ba illaa lillahi bi mooy ko fa yàlla yaqussu dana wax moom yàlla alxaq dëgg wa huwa te moom xayrul faasiriina moo gën di way àtte ñi de qul wax leen yow Muhammad ne law anna indi bu nekkoon fi man maa tasta'jiluuna la da ngeen yàkkamti bii ci moom la qudiya kon jeex naa la bu affaire li ngeen di sàkku di ko yàkkamti bu nekkoon sama loxo kon xam ngeen ne jeex na bay sama diggante wa baynakum ak seen diggante de waa buur ne wallahi yàlla a'lamu moo gën a xam bi zaalimiina ci way tey tool yi te xam na fan la mu jëlee de wa indahu nekk na fa borom bi subhanahu wa taala mafaatihul ghaybi caabi yi ubbi yërmandeem dégg nga ko ca ray mu de dégg nga ghaybul ghaybi rek c'est lu ba ca biiram caabi jaari ba radiyallahu anhu rek moo ko wax dégg nga laa ya'lamuhaa xamu ko waaw illaa huwa moom yàlla borom bi subhanahu wa taala rek waxoon na ko
jeneen laay rek moom laa indahu ilmu saati dégg nga mafaatihul xayb bi wax na ko fii hadis ñëw na firi ko Sahihul Bukhari dem fa dañ fa fekk hadis yoo xam ne Abdullah ibn Umar moo ko wax radiyallahu anhu maa ngi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mafatihul xayb bi xamsun caabi xayb bi juróom lañ yonent wax nag inna allaha indahu daal di wax laay inna allaha indahu ilmul xayb wa yunazzilul xayb wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun maadaa taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna allaha alimun xabir loolu caabi xayb yaa ngi noonu mooy juróom yooyu boo xoolee rek nga xam ne xam-xamu qudreetu la dégg nga loolu soit Sahih Bukhari mu fa rek loolu ca Luqmaan la mooy jeexal Luqmaan loolu la de bàyyi ne radiyallahu anhu gis naa lu bari ci ay waliyu ak ay saalihuna ñiy wax ci mbir yi maanaam balaa mbir yi di ñëw ñu mën a wax ne suba dara dana xew mbir ma bu ñëwee dëggal loola mu ne loolu nag dàqut ne yàlla rek moo ko xam mënta dàq laa ya'lamuhaa illaa huwa loolu mënu koo dàq de maanaam su fekkee ne yàlla dafa ne xëy bu moom rek moo ko xam yow li war a xew semaine bii ñëw nga wax ko la war a xew ñëw xew nga ne xëy yàlla li wax ne laa ya'lamuhaa illaa huwa man xam naa ko bàyyi rek déedéet soo ko waxee rek mooy te moom mooy gis na ay saalihuuna ak ay awliyaaw ñoo xam ne ñoo ngi ci loolu moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne lii mu wax yëpp wa yunazzilul ghaytha kañ lay taw di wàcc Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bés toog na rek xokk gi métti yàlla di laaj ne du taw te heure bañ daan ji passé bu yàgg mu xëy rek xool ñu mel ni ñoom maam Serigne Mbaye ñoom maam Ibrahima Fall gars yi daan koo amee liggéey mais yëgle leen ci dëkk yi saabu ne leen suba dañuy ji sama tool te xiin kañut sax kay mag ñi ñu ne bañ génnee ko nekk nee na bi mag ñi génnee dañ doon wax ne sëriñ bi dama foog ne garab daal si ko kii bu bëggee yàlla di taw duñ mbaax wala yu mel yàlla yëpp xiin sax def ko mu naan nañ dem dégg ko ji toole ñu julli gee yàlla ji xiinut ñu dem ci guddi gi ba nit ñi di tëdd yàlla ji xiinut ñu julli ci jumaa ji fajar bay gën a xiinut yàlla di taw di taw ba jant bi bëgg a fekk yàlla jaaree ca suuf ci fenn gars yi waaw lonk fa seen mbaam yow ca àll ba rek lu mu wax loolu la moom Cheikhul Islam radiyallahu anhu rek loolu nag moom bàyyi taw mu wax ne laa ya'lamuhaa illaa huwa yi moom mi ci biir nee na loolu ko xamul yàlla rek moo koy dégg nga Baay radiyallahu anhu nee na Seydi Ahmad Tijaani nee na yii yàlla wax yëpp ne laa ya'lamuhaa illaa hu moom Cheikhu Tijaani buñ ko gasoon pax ba mu xóot ñu suul ko si bàyyi ko fu lu yàgg sulliwaat ko taxawal ko laaj yi mu tontu moom Seydi Ahmad Tijaani Cheikh Ibrahima nekk yaqul Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu innahu idaa maata wa dufina wastuxrija wa su'ila an haadihi al-xamsa la uxbira biha radiyallahu anhu wa ya'lamu dana xam maa fi bari la nekk ci jéeri ji wal bahri ak géej wa maa lépp loo tasqutu dana ma rot min waraqatin laa ya'lamu qabla ibdaa'ihaa ya'lamuhaa loolu xam nga moom yàlla wala habbatin du caagee ab pepp la min zulumaatil ardi ci lëndëmi suuf yi wala ratbin du caagee aji tooy la wala yaabisin du caagee aji wow illa fi kitaabin loolu nekk na mu ci téere mu biir bi da aji bir boo xam ne dara la doon li ko leer rek boobu ba moom yàlla léegi mooy nga xam ne doo faakum dana mu rey leen bil léegi ci guddi de waaw dana jàpp séeri wu ko fekk ngeen nelaw wa ya'lamu te dana xam waaw maa jaatum la da ngeen ko fàkku bi naar ci bëccëg yi de su may baaxukum topp dana mu dekkal leen fii ci bëccëg waaw dina delloo séeri wu ci bëccëg de lii qudiya ngir mu atte ajalu ngir mu jàpp ajalu dat musamman bala buñ tudd te mooy dat boo xam ne yow da nga ko dund su ma jeew kum topp seen delluwaay lii jëm na ci moom su ma yu nag kum topp dana mu solo leen bi maa kuntum ca la nekkoon ngeen taamaduna di ko def de te dana def fay loolee woo moom yàlla xaariwu moo da aji not
fawqa ibaadihi ci kaw jaamam de wa yursilu dana mu hebal aleykum ci yéen xawatan aji wattu seeni mbir aji wattu takk seeni jëf te mooy malaaka yi neewal de hatta be iza jaa bu dikkee ahadukum kenn ci yéen bu dikkee ahadukum kenn ci yéen almawtu sababi dee tawaffatu sababi dee ak dee bokkut dégg nga sababi dee yonent yàlla Yaquba dafa nekkoon xaytu malakul mawti bés malakul mawti ñëw seet si ko bi ñëwee mu ne ko azairan jita am li qabdi ruuhi dangaa ñëw pour ziyaare si ma wala dangaa ñëw pour jël sama ruuhu mu ne ko bal zairan damaa ñëw rek pour ziyaare si la rek incha allah ko ma ne ko bis booy ñëw pour jël si ma nang ma yebalal ay ndaw ñu wax ma ko mu ne ko baax danaa la yebalal ñaari ndaw ba jëm ci ñett bu soobee yàlla mu ne ko baax na ñu toog bis rek malakal mawti ne cëpp ci kanamam mu ne ko ada ilan ji'ta li qabdi ruuhi dem ma ziyaara si wala nga jël sama ruuhi mu ne ko bal li qabdi ruuhika ya nabiyallah damaa ñëw pour jël sa ruuhu gi yow ndawal yàlla li mu ne ko la ñu waxoon nag maa ngi yow waxuma loolu ne wala maa ngi daw mu ne ko gisoo leen xeble naa ni mu ne ko yow xeble nga mu ne ko waaw xeble naa ni koo xebal mu ne ko dégg nga ni bayaabu sawaadika bayaabu shi'rika ba'da sawaadiha xebal naa sa béjjaaw dafa ñuuloon ko mu commencé dégg nga ko weex te béjjaaw mooy doon tóori de ndax béjjaaw yi waxu la dara yow da ngaa amoon doole lu la neex nga yëkkati ko teg fu la neex may ebal doon fu gis mi sa néew doole te may ebal ko ci yow mu ñëw ndax waxul la dara wala la doon déggoo ko mu ne ko ko bi ñëw mu ne ko in xiina i jasadi sa jëmm ji kocc la defoon nga dem ba màggat commencé sëgg ndax loolu waxul la dara waaw yii de wax nañ waaye man maa déggu tam fan dégg nga kon sabab bi dee ak dee bokkut yàlla nag dara la ebal sabab bi dee yàlla nañ ko xamal balaa yow ndax dee bu baax ah dégg nga baaxut dee baaxut bu soobee ni kii rek doo fatu dana ko rey rusuluna suñu yonantu te mooy malaaka yi nga xam ne ñoom la wakkil jàpp waxum te ñoom laay faratuuna duñ juum duñ jaawale duñ jël ku ñu war a jël dégg nga yàlla du rey bind na bi la waasitatin dafa bind te bi muy bind joxul kenn ne ko bindal kii moom moo bind léegi nag waaye bu demee ba war a jël dafay am waasitat mu ebal ku ñuy wax malakul mawt Cheikh Ibrahima nag lii moo war a jàngal ñëpp ne wasiila dafa war a am ndax ba muy bind deful wasiila mu war laa rey def wasiila pourquoi moo lay jàngale wasiila woon nañ dégg nga noonu la yëg yi rek jaami yàlla yi nga xam ne nag yàlla daf leen a teral ñoom ñooy ñi nga xam ne daf leen di jël te du am benn wasaay bàyyi leen ci boole doomu aadama diggam dañ ko bind jox ko ki ñuy wax malakul mawti pour mu di ko jëlle mbooleem kuy doomu aadama yi yàlla ko bind ci diwaanam ñoom ñëpp ñu ngi ko teg ci kanam malakul mawti bu fekkee ne dañoo waaye dafa feebar malakul mawti dafay xool ci àll wa jara di xool rek bu jékkee ba yàgg ñu gis ñu effacé pour waaye fañ ko bindoon des leer des ak leer malakul mawti dafay xool ci day dooram wax kenn ci malaaka yi ne leen demeen jël jiw waaye nag bu leen ko forcé tam leen ko gaañ jël leen ko nàkk ndax jullit su fekkee ne dafa am ku feebar mu toog gis ñu effacé turam ci diwaan ba dafay xool bu dee fañ ko bindoon dafa def lëndëm mu xool ci càmmoñam ne leen dem leen jëli diw forcé leen ko xëcc leen ko loolu wan naziaati nazaan wan naashitaat dégg ko nashtan dégg nga loolu la de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés dafa toog malakal mawti
daal di romb fekk yàlla ko ebal pour mu jël benn ruubu ci gaa yi toog ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu xool ko mu xool ko yonentu bi kii ko wax ak moom ci bët dégg nga ne ko il fait bii foofu mu'min jël ko daanaka ndax jullit beneen waay lii ñu ne ci xilaafa ak Abubakar la am na ñu ne Omar riwaaya bëri nañ ci am sax ñu ne xilaafa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw malakal mawt romb di xool waaye gis ko booba ñoom dañuy mën a gis malakal mawt fekk yàlla ebal na ko de ko def ko war a jël waaye Inde la ko war a reyee Inde te waa jaa ngi Madinatul Munawwara ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bi mu gisee malakal mawt mu tiit jàq lool rek daal di ñaan yàlla ci barkeeb jotaay beeg barkeeb teewaay bi yonent na man de malakal mawt li may xoolee jaaxal mbaaru kii ba ma bëgg rek yàlla doo ma dimbale xabaral ma ngelaw li sànni ma ca Inde ndax ma sori Madinatul Munawwara ndax ma raw malakal mawt mi bi ko ngelaw li leen ciix daal di ko sànni Inde rek ba mu ne cëpp ci mbeddi Inde yi commencé dox ak dajeeg malakal mawt da ko mag kay affaire bi jaaxal na ma ndax yàlla dafa ne man Inde laa la war a rey ma ñëw fekk la Madinatul Munawwara loolu ma jaaxal na la nee tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum loolu lay firi de dégg nga moo tax kooku moom noonu lañ ko jëlee moo tax yéen i duuru ñuy daw yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko jël ko ndànkaram ndax moom jullit la malakul mawti daal di ko tontu ne ko tib nafsan fa inni arfaq bii dégg nga mu daal di ko jël ko yàlla amul benn gaañ amul benn moo tax jaamu yàlla wa malakul mawti comme ne nañ ko jëlee rek mu ebal kenn ne ko demal jëli kër yàlla wax waa ju ne mi ngi la boole malaaka mu nekk ci sa kaw malaaka mu nekk ci sa suuf malaaka mu nekk ci sa ndeyjoor malaaka mu nekk ci sa càmmoñ malaaka waa ñoom ñëpp am malaaka loo xam ne kii boo defee lu baax mu di bind kii boo defee lu bon mu bind waa ki nga xam ne moom mooy bind yërmande raqiib mooy ki nekkee ci ndeyjoor waay atiid mooy ki nekkee ci càmmoñu waay raqiib nag moom mooy patron atiid mooy patron ne bu waay nga tey lu rafet raqiib bind ko fukki yoon ba juróom-ñaari téeméeri yoon de waaw waaye bu fekkee dafa def lu ñaaw moom atiid du sañe bind te raqiib waxut ko atiid dafay xaar raqiib ne ko am xilu mu ñëw ko juróom-benni waxtu waaye bu defee ak mooy yàlla dégg nga raqiib dafay wax atiid ne ko mu ñëw ko juróom-benni waxtu bu dee tuub na dégg nga duñ bind jëf ju ñaaw ja waaye tuub gi mu tuubal borom subhanahu wa taala sax waaw dañ koy bind muy rafet de xanaa yàlla baax dégg nga waaye bu juróom-benni waxtu yi wéyee te waa ji tuubul ñu bind ko te buñ koy bind benn lañ koy bind benn moo tax yoon wax ne waylun liman ghalabat ahadahu a'daahu mbugal ñeel la nga xam ne sa fukk yi dégg nga sa benn nga romb na dégg nga ne al hasanatu bi ashri amsaalihaa fukk waaw lu baax ci fukki kemam de fukki mel ni moom de waaye lu bon duñ ko bind waaw lu bari juróom-benni waxtu rek boromam tuubee ñu bind ko lu baax dégg nga bu ne su ma du topp ñu delloo ko ila Allahi fa yàlla waaw mawlaahum mooy seen buur al haq bi dëgg yàlla moom rek mooy buur bi nga xam ne mooy dëgg ala dama ne loolu yàlla ko waaw atte bii wi yàlla koy atte keneen du ko atte du malakal mawti di keneen ndax malakal mawti yàlla reyloo na ko di ko reyloo ba mu rey ñëpp ba mu des bi moom yàlla ne ko léegi nag man ak yow bi des ñu muy demee moom maa ngi rey wala yaay rey dégg nga maa ngi def wala yaay jàpp malakal mawti ne ko ba ma dem rek waaw wala ko kon dee mu daal di dem de ba dégg nga kon buur moom mi ngi noonu de wóor la moom asraarul haasibiina moo gën a gaaw xisaab gañe de képp ku koy xisaab nekk di calcul benn nga jël sa xel wala nga jël sa machine
wala yéegi nag yàlla waaye yàlla moom loolu rek moom genn wàllu bëccëg lay xisaab àdduna yëpp benn góor dama ko dégg muy tooñ waa Sénégal dégg nga mu ne xale yomal xiyaam genn wàllu bëccëg la yàlla day xisaab ñëpp yàlla def nekk par exemple di déglu xisaab naa leen mu ne ñu toog rek seen poussière boo xam ne am mbooloo moo xam ne ñu ne waa Sénégal ñëw nañ waa Sénégal ñëw waa Sénégal ñëw ne dégg nga bu ñu ñëwee si yàlla ñoom mu ngoon mënu ci dara teelul sa yàlla xeer ci ñoom ngoona ba ñetti fan yàlla mënu ci yàlla nga lay yëg daal yërëm naa def leen yéen mënu ma ci yéen dara de waaw dégg nga laaj leen di Seydina Ali karamallahu wajhahu naka la yàlla di àtte ñu def ci genn wàllu bëccëg mu ne naka la leen joxee xañ ñoom ñëpp ci genn wàllu bëccëg Ali moo tontu naka la leen di xisaab rek ci genn wàllu bëccëg mu ne naka la leen di joxee xañ ñoom ñëpp ci genn wàllu bëccëg nam ma ne loola la ma ne lool man na leen a mbugal ñoom ñëpp ci genn wàllu bëccëg ndax lottu ci man na leen a jéggal ñoom ñëpp ci genn wàllu bëccëg sa lottu ci yenn yàlla boole ci ñu muy jéggal kul koo xale Muhammad ne man ana kan yunjiikum mooy aji musal leen min zulumaati barri ci lëndëmi jéeri ji wal bahri ak lëndëmi waaw géej gi rek ci mbiram tukki nga xam ne tad'uunahu dana mu woo leen waaw tadarruan dégg nga ci toroxlu waxu fi tan tad'uunahu dana ñu woo ko ñaan ko tadarruan ci toroxlu waaw waxu fi tan tadarruan ci feeñal waxu fi tan ak ci nëbbu rek maanaam ngay ñaan ci ñëpp dégg na ko bàyyi waxee woon unaajihi ak unaajihi bokkut naajaytuhu bi dikrihi l-hakiim yi jàng nañ dégg nga fële mu ne naajaytuhu samma bil ismi l-a'zam taqarruban hadiyatan wa hadhi wa qisu sadri samma bil adkaari lillah wa qad muyat bil anwaari waaw dégg nga moo tax de waxu fi fan la in anjaytanaa bu leen musalee yàlla min haadihi ci lëndëm yi ak kartal yi lanakuunanna danañu nekk nag min shaakiriina waaw bokk ca way sant yàlla bu ne qul waxale Muhammad allahu yàlla in jiikum moo da aji musalee min haa ci wa min kulli karbin waaw ak ci bépp njàqare da ak lu dul loolu summa antum topp yéen tushriikuuna ngeen koy bokkaale yéen ñàkk jom qul waxale Muhammad ne moom yàlla alqaadir moo la jaatan ala ribaaka boobu dekkal aleykum ci yéen maanaam xanaa mbugal min fawqikum seen kaw de yàlla taw ci seen kaw mbugal dégg nga ay xeer yu ni mel wala xaaj mu jugee asamaan yàlla xam aw min taxti arjulikum wala mu mbugal leen ci seen ron tànk te mooy lan mu labal leen suul leen ci biir suuf comme ñoom defoon Qaaruuna ak gaa musal ci yooyu yëpp mbugal muñ jaxasee mbugal muñ dégg nga ko problème yooyu lii bàyyi nee na lii moo tax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ dañ mukk ci uutee rek yudiqa baadahum ba'sa baadin yudiqa baadakum ba'sa baadin mu ne baat boobu moo tax wuute xeet wi du dañ mukk ñeen ko tàmbalee ca rey ga rey Usmaan ibnu Affan ba léegi ñi gën a màgg ci yonent yi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Ibrahim ak Muusa yàlla bam na meexal ak qawmu Luut dégg nga dañoo amulu ci Ibrahim wala daf caa musal Ibrahim ne ko yaa Ibrahima a'rid haadaa yow Ibrahima dëddul gaañi innahu qad jaa amru rabbik naka lay mbir tey mbir sa mbiram borom moo nar a ñëw de ñoom Xalil mooy Ibrahim mi nekkoon seen biir taxut mu jëriñ leen dara ndax gëmuñ ko Moussa it bi arab nekkee ci seen jaahiliyatu googu xamuñ yàlla xamuñ yonentu yàlla waaw ñuy xeex ak bani Israël dégg nga ñi nga xam ne ñoom ñoo si nekkoon jullit waaw ñoom banu Israël di xeex ak gaañi di leen rek te Moussa yàlla dafa leen mu jaala rek te Moussa mi ngi nekkoon seen biir de yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla xebal ko muy woo jullit ñii di leen woo ci gëm yàlla
ñu nekk di ko toroxal lu nekk ñi di ko def de waaye terewut yërmandeem dafa bari bi mu tuddee mbugal mi rek yonentu dafa ne allahumma inni a'udhu bi wajhika dégg nga moo tax bur ne ko undur xoolal kayfa nusarrifu naka lay soppaneelaati laay tegtal yi nii si kàttanal borom bi subhanahu wa taala laallahum mën a leen ñoom yafqahuna dara ñu am ak dégg de wakkat daba ñu wedd bi ci alquran xaw mu ko saw gaay woowa te moom alquran al xaq mooy dëgg de kul waxale Muhammad ne lastu nekum aleykum dégg nga ko ci yéen de bi wakiil di aji manant waaw manant mooy wakiil dégg nga ko nga xam ne maa ne seen mbir rek man amewuma seen mbir li kulli nabain ñeel na bépp xibaar mustaqarrun sax waay xibaar boo gis rek dafa am waxtu wu mu war a wàcc information bu nekk am na waxtu wu mu war a ñëw de wa sawfa ta'lamuna taxal si ngeen a xam waaw loolu moom tëddi la xuppu maa loolu la tëkku la de buur ne wa idaa ra'ayta ndem gis nga alladina ñaaña yaxuduuna ñu ngay puus fi ayatina sina alquran di yëggi fa a'rid dëddul amum walis leen de bul toog ak ñoom de boo gisee ñoo xam ne dañoo dëddu alquran di reetaan alquran di ko yëggi waaw hatta yaxudu ba nga ñu xuus fi hadiisin ci waxtaan xayri yi wudul alquran su fekkee ne ni ñoom alquran la ñuy yëggi di ree dëddu leen bul toog ak ñoom ba nga ñu nekkee ci leen nen de way ma benn yun siyannaka fàtteloo leen a cheytaanu waaw cheytaane def la taqudu bul toog ak baada dikra waaw gannaaw fàttali ko de benn cheytaane fàtteloo la ba nga toog ak ñoom waaye bu fekkee ne cheytaane fàtteloo la ko ba nga fàttali ko rek gannaaw ga waaw bul toog ak ñoom de bul toog ma alqawmi ànd ak gaaña zaalimiina ña daway tooñ bur ne wa maa alal ladina de di ñe war ña nga xam ne yattaquuna dara ñu ragal yàlla min hisaabihim seen hisaab min shay'in ci dara walakin waaye fi ne dikra ak fàttaliku daaw léegi laa lewum amaan na léegi ñoom yattaquuna dara ñu kuus ci ragal yàlla rek wa dari bay alladina ñaaña ittaxadu jàpp nañ dégg ko diinahum seen diine laiban muy am po wala wan ak ay caaxaan ñi nga xam ne dañoo jàpp seen diine muy am po ak ay caaxaan waxaratum war leen ak at dugg jege jeex bi daal di leen war dégg nga wa dakkir waaral bii ak alquran ne antubu sara ba alagee na suna bakkan bi ma kasabat ca la fàggu na ko de xamam de laysa laa déddi nekk ñeel ko min dunillahi kurul yàlla wali yu ndimbal wala shafi'un du caagen koo xam ne moo ko yaram moom de wayin taadil dégg nga wayin taadil bu ñu jotee kulla adlin gépp ak maandu gépp ak njot buñ jotee wa in taadil ndem jot nañ kulla adlin gépp ak njot laa yu xas defu jàpp biha minha tukkee sa njot mooma ulaayika ñooñu le gaay alladina ñi nga xam ne dégg nga ko ubsiru dégg nga xale geef la leen bi ma kasabu te sabab si la fàggu na ko lawum ñeel leen de lawum ñeel na leen sharabun ak naan min hamimin dégg nga ko ci ndoxum nugg de ci ndox moo xam ne dañ ko tàngal bam nugg ndox moo xam ne buñ ko naanee rek seen baljët yëpp lay dagg waaw daal di dem ci suuf de dégg nga wa adabun ak mbugal alimun bu dee aji tarde loolu yëpp ñoom la ñeel leen bi ma kaanu ca sabab si la nekkoon na yakfuruna waaw doon ko weddi de qul waxale Muhammad ne atadoo ndax da ngeen di jaamu atadoo ndax dañuy jaamu min dunillahi wa si àlla alain fawda loo xam ne jëriñ ci ñu wala yaduruna te lor ci ñu laa yakor ma alain fawda loo xam ne jëriñ ci ñu ci ak jaamu dara wala yaduruna te lor ci ñu ñàkk ak jaamu dara wa nuraddu te dana delloo ala xadira ci suñ gannaaw mooy gën mooy ak bokkaale kay xam ne fa la ñuy delloo de baada yi gannaaw loo xam ne daana jubal nañu allah yàlla ci islam këlle bi comme ki nga xam ne istawadu sàkkoro ko yëral dégg nga a cheytaane fi l ardi si suuf xayraana mu da aji gërëm dégg nga la wu ñaar asxaabun ay àndandoor ñoo xam ne dañaa da moom yedoo rewu di woo koy jëmee ci jub de digal leen ñu li muslima
ngir ñu jébbalu li rabbil alamin ngir borom bi defi damay borom bi subhanahu wa taala wa aqimu taxawal leen as-salaata julli wattaquhu da ngeen ragal ko moom yàlla de wóobu moom yàlla alladi mooy nga xam ne tuhsharuuna def na xam nga leen dañuy jëm si moom de da ngeen daje moom yawmal qiyaama ba dana leen xisaab bàyyi na force tuuti wóobu moom yàlla yow ma yaqulu bis ba dana wax dara lu mu mën a dox lan la koy wax kun nekkal waaye kun mu daal di nekk rek qawluhu wa xam ja alxaq maam mooy dëgg qawluhu wa xam ja alxaqu mooy lii xam yàlla lu wax rek loolu lii xam wala wu dañuy am na ko al mulku nguur yow ma fa ko bis ba dana war fi suuri ca bufta ba te mooy war ak ñaareel da ci Israaf yi yàlla waxoon na ko ca war ga ba bindeef yëpp dajaloo rek mu ne leen li ma nuy mulkul yow kan moom nguur tey gaa yi ñëpp daal di noppi yàlla tontu ne lillahi waahidil qahhaar lillahi di sax la ñeel yàlla alwaahidi may kenn al qahhaar may adi not moo tax nag bu leen leen teg moom ndax aalimul ghaybi moo xam li fadlu wa shahaadati ak seede woo moom alxakiim moo la aji tere ci jëfteefam ci bindam gi alxabiiru moo la aji xam seen baatin de moo la aji xam seen baatin moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wal ruuxu nee na ñaari wàll la wàll gi nga xam ne mooy rey mbindeef yi yëpp ak wàll gi nga xam ne mooy dekkal mbindeef yi yonent ne maa bay na nafxatayni arbauna nekk na ci diggante ñaari wàll yi ñeent fukk ñu ne ak li war a yow mii leeral hadis yonent bi ndax ñeent fukki at la wax ak li war a abaytu mooy bañ naa de ñu ne ndax arbauna yow man ñeent fukki fan mu ne abaytu mooy lan mu ne du ma ko firi lu tax du ma ko firi mooy yonentu arbauna rek la wax xaw ma ne ban arbauna Allah wa rasuluhu a'lam ñeenti at juróom ñeent fukki at la am ñeent fukki weer la am ñeent fukki fan la lu ma kar boole ñëpp dee dégg dana nekkaat lu mat ñeent fukk moo ko at la wala weer wala bés yàlla taw ci seen kaw dégg nga toogaat ma ni ñoom ñëpp ñu daal di dekkaat rek waaw mooy ñaareel boobu rek dégg nga moo tax alquran nañu yaa waylanaa man ba'athanaa min marqadinaa xoolal sunu toskare de waaw kan moo ñu yee ci sunuy nelaw waaw kan moo ñu def ci sunuy nelaw ni loolu firim dana dikk rek dégg nga malaaka yi ñeent am ñu ne moom ñoom la ñuy njëkk a dekkal Jibril Mikaayil ak Israafil ak Azraayil waaw nit ñi dee borom bi dana ko indi ñaareel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ne li yonent wax ak loolu dafa wutee Cheikh Ibrahima mu ne yonent moo ne ana awwalu man tashaqqu al-arda fastawa jalisan waaw man maay ki suuf di njëkk a xotteeku waaw ma génn su ma génnee toog fa ukallimu Abaa Bakrin ma wax ak Abaa Bakr fa yaqumu mu taxaw wa ukallimu Omar fa yaqumu ma daal di wax ak Omar waaw mu dégg ko jóg de loolu hadis la joo xam ne boo demee Tirmisi wax na ko jëlee ko ci Ibnu Omar mu ne yoon wax na ne ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu summa Abu Bakr summa Omar summa ya'ti al-baqi fa yahshuruna ma'i summa anziru ila Makka hatta yahshuru bayna al-ardayni loolu hadis la man maay kii njëkk a nekk topp Abu Bakr topp Omar ma dem baqi ñu pàgg leen ñu ànd ak man ma dem waa Makka ñu fang ma ci diggante ñaari place yi ormal yi rek dégg nga suñ bëggee dekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour dekkale ci moom mbooleem mbindeef dañuy demal Jibril ak benn bindaan ci aljanna ak Buraaq ak koo xam ne moo leen di liggéey yàlla ne leen aatuuni bi habiibi dem leen indil ma waaw sama soppe la rek lii mooy yawmal qiyaama dem leen indil ma sama soppe la ñoom ñëpp ñu gërëm daal di réer xam fuñ jëm xam li ñuy wax ñu daal di tuumaal Jibril nag ne ko Jibril anta alladi taarifu tariqa Madina li annaka taraddadta ilayha kathiran yow Jibril yow moom xam nañ ne xam nga fu Madinatul Munawwara ndax liñ fa dem bari na Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu waxoon na ko wa Jibrilu fii xaadimun falahul hana
Jibril sax mbindaan la fii ci Madinatul Munawwara waaye maa ngi ndokkeel Madina loolu la bàyyi waxoon rek radiyallahu anhu bi ñu waxee loolu rek Jibril daal di jiitu ñëpp topp ci kawam de ñu ñëw ba ci place yonentu sallallahu alayhi wa sallam ñu yee ko lànk dégg nga daal di ko lambaay biñ ko lambaayee war ko daabante pour mu dem ci yàlla subhanahu wa taala waaw dégg nga foofa rek lañ war a buuf tëjee mbindeef yëpp daal di fangu rek ñëpp daal di taxaw rek comme hadisu biata ak shafaa nim ñëwee bàyyi dana ci gën a guddal ànd ak li nekk ci diine lim nekk ci doom yi yonent yàlla Ibrahima yi yëpp dégg nga bu ne wax fàttalikul is qaala ba waxee Ibrahima yi ñeent bàyyam Aazara loolu nit neen la li anglais yi wax nit neen mooy dàkkantal lan mooy turam mooy taarix ñeneen ñi ulama tafsir ñeen ñu ne déedéet Aazara te bàyyi na ko leeral léegi du bàyyi na du jur taarix mooy bàyyi bi nga xam ne waaw dégg nga moom moo ko juree dégg nga bu ne atattaxidu ndax da ngeen di jàppoos noo mën a yàlla ay xiyam ay tan muy yàlla yoo xam ne rek koy jaamu de loolu la nangu di wax istifaamu tawbiix yàlla daf leen di daawal de bu ne inni man araaka dana ma gis la yow Aazara xaw mu kaa sóobi ci dalaalin ci réer bu sori dëgg mu bi ni bu dee aji bidde waa nga gis nag xëyam gaa ni noonu buur subhanahu wa taala Aadama ba ci Ibrahim ba ci Ismail ba ci Adnaan ba ci Abdullahi ak Aminatu yàlla seede na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta jaar ci diggante yaay ak baay yoo xam ne dañuy jaar ñoom ñëpp ci sëy lañ juddu Abdullah ibn Abbas ni yonent tuddee xebrul ummati wax na ne katabtu lin nabi sallallahu alayhi wa sallam xamsa mi'ati jaddin maa ra'aytu fihim kufran bind naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróomi téeméeri maa ñoo xam ne amul kenn ci ñoom koo xam ne mas ngaa leen di yàq bàyyi ne moo jaar kon nag bu ñu waxee ne bàyyi ne ji dafa jàpp xew loolu muy tekki déglu ko dana ko leeral moom ndax Ibrahima dañ ne abiihi bàyyi ne borom xam-xam yëpp daal di ne foofu moom la doon na foofu la doon ñenn ñi ne ulama tafsir ñenn ñi ne liñ na mu mooy fekk leer ak yonent bi mi ngi ci diggal waay du weddi yàlla du jaamu xeeru waaye nag bu ci génnee man naa weddi yàlla te Aazara jamono bi ñuy jaamu xeerum dégg nga di weddi yàlla booba Ibrahima nekkatu ci diggal ba de bàyyi de déedéet kenn loolu noonu la rek seet leen leneen ndax loolu boo amee ay ji yàlla wax ci alquran wa taqallubaka fi saajidiina laa yi dafay dàq bàyyi na moom laa yi dafay dàq te laa yi ñu dàq rek wax naa ne du ñëpp rek tey boo xëy ma leer Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne sama sëriñ lay indi waxam seen Ahmad Tijaan pour ngeen xam ne wala maaw tafsir dañoo juum ci li wax mu ne Cheikh nee na bàyyi sa xel Aazara bàyyi ko Ibrahima alquran dafa fasaaxa ndax alquran bi ngay wax dafa ne abuuhu Aazara mu ne nag bu fekkee danaa nekk ci kër gi sa bàyyi nekk sarak yi bàyyi nekk ak sa bàyyi bàyyi buñ la waxee oo ma sa bàyyi nooy def da ngay def koy bàyyi dina jub waaye bu dee sa beneen bàyyi leen bëgg nga oo dañ naan la demal nga oo sa bàyyi diw mu ne looloo tax si fasaaxatu alquran mu ne li abiihi ba pare na Aazara bu fekkoon ne mooy bàyyi di ko juru alquran di tudd turam abiihi rek lay wax dégg nga mu ne loolu la Cheikh Tidiane wax radiyallahu anhu li muy jàngale mooy ne kon beneen bàyyi la def dégg nga kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ko waxal ne mës na jaar ci bàyyi jaamu xëram loolu mooy dëgg ah tamit du asma man waaw aayatan inni araaka wa qawmaka fi dalaalin mubiin bi Ibrahim di wax lii bàyyi Aazara booba fukki weer ak juróom-benn la mooy at ñeenti weer boobu loolu la
mu ne ko yéen da ngeen di jaamu xéew yoo xam ne du yàlla Ibrahima ko teel a wax de dégg nga buur ne ko daal di tëj ci noonu nuy lañ ko ne Ibrahima malakuuta samaawaat malakuuti asamaan juróom-ñaar waaw wal arda suuf juróom-ñaar de wala yakuna ak mu nekk minal muqiniina waaw ci way am yaqin yi rek ci ña nga xam ne dañuy dëggal duñ am dara loo xam ne dégg nga dañ koy yéene Namruud buñ Kanaan dafa gént mooy lan safara dafa tàkk dugg ci seen biir dëkk bi lakk kër jëpp mu daal di xëy nag ñi nga xam ne dañoo am ay mën na juum ñi nga xam ne dañuy mën a fi gént mu daal di leen dajale ñoom ñëpp ne leen li nga gént lan mooy gént ñu ne ko loolu daal li muy firi mooy dana am ku juddu ci sa biir dëkk bii mooy demee sa nguur gi moo ko yóbbu rek mu ne de isan laa yàlla bu mulk abadan kon de sama nguur gi moom du def ndax loolu danaa jur dana rek mu daal di yóbbu góor yi dëkk bi yëpp la génnee dëkk bi dem ba ca àll loolu ni dafa baax nekk fa ak ñoom ne leen kenn ci yéen bu mu dem si soxnaa du ñu soxla si dafa mbërëb parce que ñoom seen soxna bu mbërëb daal dañ koy beer duñ nekk ak moom sax waxuma sax joteeg moom waaye duñ nekk ak moom sax mu ne leen koo ci xam ne sa soxna dafa mbërëb amul problème rek waaye koo ci xam ne sa soxna mbërëbu bul dugg ci kër gi bul dem ci moom ñu daal di geer seen digg ak seen jabar yi nag kenn ci ñoom demul de ñu toog bés fekk ba baax Aadara mii nga xam ne wala ñu ne bàyyi di ko jur ci ministère bi bokkoon ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyal de moom Aadara mii bokk ci nguur gi waaw di ko liggéeyal de ñu jëkk ba bis mu yónni bàyyi Ibrahima bi mu eggee ci kër gi ban ba koy yónni nag wax na ko ne ko na nga moytu pour jotee sa soxna nag mu ne ko ay yow lu yàq sa nguur gi man maa la ko gën a bañ man sa nguur gi ni ma ci amee internet xamoo ko sax moo tax du ma dox mukk ci lu koy yàqale lépp lu koy yàqale dama koy moytu de waaw mu daal di dem bu mu duggee ci kër ga rek fekk soxna si set ci mbër bees yàlla roof ci soxna si taar boo xam ne kii maanaam yàlla dégg nga soxna si mbaj jënd ci kër gi rek xel ma rek dina soxna la rek mu daal di jaxasoo moom de waaw biir jaxasoo moom dégg nga Ibrahima daal di sosu rek biir sosoo xambu bi ñëw waaye xambu buy gën a jóg dafay gën a rëy waaye moom lu doon di gën a màggee rek xambu bi fay gën a tuuti biir bi fay gën a tuuti loolu kaa nu doon di gën a màggee rek biir bi gën a tuuti de waaw ñuy dem di dem ba mu yëg matu ci moom bi mu yëgee matu ci moom daal di daw ba ca àll ba dugg ci am poto bi mu duggee daal di wàccee na ndoogee Ibrahima daal di juddu rek mu daal di génn ca saaka rek daal di jël aw air daal di ko teg ci buntu pax bi Ibrahima nekk ci biir pax bi rek moom mu daal di dem ci kër bi mu demee léegi ba léegi mu ñëw seet ko waaye bu ko seetee lu yéeme dafay nekk lu yéeme dalal la juróomi baaraam yi doon ji baaraam yi sànqaleñ bii ndox mu sedd wécc ci mu neex moo ko daan jëndee Ibrahima di namp bu nampee bay naan ko mu jël baaraam di ñaareel meew moo ciy génn muy namp baaraam ñetteel bi soo say génn muy namp baaraam ñeenteel bi lema cay génn muy namp rek baaraam juróomeel bi tàngaama la ci fekk mu ne ko sàqal de dégg nga fii moom dégg nga wax na ko juróomi xadara rek waaye boo demee ca suuratu Muhammad moom ñeenti pays la wax fiihaa anhaarun min maa'in ghayri aasiin wa anhaarun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anhaarun min khamrin lazzatin lish-shaaribiin wa anhaarun min asalin musaffan loolu la wax foofu rek bi muy nekk di naan ko ci lii biñ demee ci biir pax mi la nekk ba am fukki weer ak juróom-benn muy at ak ñeenti weer bés yaayam ñëw rek bi yaayam ñëwee mu ne yaayam ne ko yaa nii man rabbi sama yaay man kan moo sama borom kan moo moom mu ne ko ana man maay sa borom mu ne ko man rabbuki anti waaye moom kan mooy sa yàlla loolu moom mu ne ko abbuki sa baay moom de mooy sama yàlla ba man rabbu abi kan mooy borom sama baay
mu ne ko nanguwul waaw ba ma doon bu nanguwul moo nanguwul nag moo jaa kuy bàyyi moom ku ko moom rek yàlla yaayam daal di takk ñu rek daal di daw dem ca kër ba mu demee ci kër ne bàyyi ji waaw man de ñun de dañuy indi kéemaan moom daal waaw wax na loo xam ne man daf maa jaaxal sax mu ne lu mu wax mu ne ko doon maa laaj kuy boromam ma ne ko man mu ne ko kuy sa borom waaw mu ne dégg nga sa baay de mu ne sa baay kuy sa borom mu ne Namruud kuy boromam mu ne loolu moo ma tax a daw ñëw de kaay nga déglu ko kaay nga déglu ko sa bopp mu ne bàyyi Ibrahima daal di dem bi mu demee ñëwul mu ne ko yaa bii man rabbi yow suma baay kan mooy sama borom mu ne ko rabbuka ummuk sa yaay mooy sa borom de sama yaay kuy boromam mu ne ko man yow kuy sa borom rek bàyyi ñu mbég ko doo ko mbég de yow kuy sa borom mooy Namruud kuy boromam rek mu mbég ko rek nekk kooku mooy suñu yàlla naka ngay laajtee kan mooy boromam naka ngay laajtee kan mooy boromam léegi nag Ibrahim mu doon di génn ci pax mi moom Ibrahim bi mu njëkkee génn dégg nga guddi gaa ngi dugg si ndax bi muy génn boobu mooy waxtu wi nga xam ne sunu sëriñ Cheikh Ibrahima Niass ci la judd radiyallahu anhu Cheikh Ibrahima génn ci pax mi fekk na jant bi dugg na dégg nga boobu guddi gi duggagut gisagu dara fan maa jant bi la lëlee allez ci moom ak lay dugg guddi gi mu daal di taw kaman di jiw bu rafet xaaral Ibrahima ne daal di wax lii mooy sama bopp fan maa nga doon suuxee xaaral mu ne daal wax ko bëgg ma bii nga way suuxee de man daal kuy suux bëgg ma ko man suux baaxul de fan maa ba mu gisee xabaar la daal di am ñu toog rek la daal di fekk ba mu daal di fekk rek xaaral mu ne daal di wax lii mooy sama bopp fan maa ba nga suuxee xaaral mu ne léegi nii bu jubal ci ma ndax bii borom sama laa ko mën na xam naa nekk mais xaw ma sa ñaata bool nii na ñeneen fan maa léegi nag guddi gi jeex na bëccëg daal di ñëw fan maa dama gisee Shamsa jant la baazigatan wala aji fekk rek waaw xaaral mu ne lii rabbi mooy soo borom de bii akbar moo gën a màgg rek fan maa ba ba jant ba sooyee xaaral mu ne yaa xaw ma yéen sama nit ñi naka man bàyyiwul ajran laa mimmaa sha'artum tushrikuuna yéen koy bokkaale ci ay kër man bokkuma man dee ma jàng li so rek inni naka man wujjatu dara ma jubal wa bii sama lilladi ñaar koo xam ne fatara liggéey na ma samaawaati asamaan juróom-ñaar wala arda ak suufi juróom-ñaar haniifan daa ci seen leen ak yaa ci jàng wa maa ana déet man mina mushrikiina waaw ma bokk sa ña xam ne way bokkaale lañ def seen ji Ibrahima wax borom dëggal wa maa kaana minal mushrikiin nee na Ibrahima mës la bokkaale ñeneen li tax mës la bokkaale te moom def na biddiw muy yàlla def jant muy yàlla def weer muy yàlla ñu ne Ibrahima mooy qutbul mutawahhidin mbooleem kuy dégg ku wéetal sa bopp Ibrahima mooy ko qutbu de waaw Ibrahima moom mooy qutbul mutawahhidin waaye Ibrahima mii moom mooy woon waaw dégg nga wala dégg nga aqtaab yawman bi mashhadi ra'awni wa qaadu ilayya wa axlasu kon Ibrahima bàyyi ne déglu leen Ibrahima bu baax li mu wax Ibrahima dafa ne déglu dafa fekk mu ne haada Ibrahima haada la wax mu ne bu fekkoon ne biddiw bi la si jublu ak ni biddiw soree zaaka lay wax zaaka biddiw bëre rabbi mooy sama borom waaye haada firiwut la haada lii lay firi mu ne booba Ibrahima maa ngi ci xasaran fan naa lu feeñ ci kanam rek yàlla waaw lay doon ci moom de lu feeñ ci boromam yàlla lay doon ci moom de lu feeñ ci boromam rek moom yàlla lay doon ci moom de moo tax lu feeñ rek mu ne haada rabbi biddiw feeñ mu ne haada rabbi bàyyi ne gars yi ñàkk dégg moo tax ñu ne Ibrahima biddiw la jàpp yàlla waaye moom bu fekkoon ne biddiw la jàpp def naan zaaka ndax haada moo gën a jege zaaka rek dégg nga weer kadaalika
mu ne rabbi lam askana lawul biddiw la askana la weer jant min ne moo gën a mag lam askana lawul biddiw askana la ko weer la leen askana la mu ne asa rabbi kon Ibrahima xamuloon fan naa bi mu ne dégg nga lu fekk rek lenn la koy moomale mooy rabbi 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 lu ñëw rek mu ne rabbi waaw dégg nga yàlla seedeel ko ne wa kaana minal mushrikiin moom Ibrahima dégg nga mës a bokkaale bàyyi nag yonent yi seen fannaaw daawuñ ci sax lu yàgg mu ne nit noonu al muhammadi yu na yi ni ko noonu la seen fannaaw du yàgg ndax yàlla bu bëggee ci jamono pour jaam bi jëriñu bay jëriñee yuf nii wa yubqihi daf koy sànni ci xadaral fannaa bu fannaa oo muy di ko ci baqaaw ndax waa ji su baqaaw du mën a jëriñ de du mën a jëriñ kan du jëriñ sax boppam waaw maj suuf moom kuy la tëppee ba mënta jëriñ sax boppam wala keneen mu ne moo tax bàyyi ne bu waa ji bëggee yàlla bëggee waa ji jëriñ rek daf koy fannaawul bu ko fannaawul woo rek baqaawul ko rek mu ne nag gannaaw bi Ibrahima gisee jant bi fekk ñëw na ci xadaral baqaa mu daal di xëy léegi gannaaw bu mu gisee jant bi gis na aw nitam te gisul leen woon mu ne leen yaa xaw ma yéen sama nit léegi gis na dégg nga hunaalika bada tashtiitu min nahwi sirrihi ni ko sëñ bi waxee woon dégg nga foofu la tàqali koo gis ba dee de waaw moo tax mu ne yaa qawmi innii bari'un mimmaa tushrikuuna innii wajjahtu wajhiya lilladii fatara as-samaawaati wal arda haniifan wa maa ana mina al-mushrikiin lu lépp ci Ibrahima rek ndax ca tàmbali ba yàlla wax na la ñun ñoo ko wan malakut as-samaawaati wal ard ñu ne bàyyi luy malakut mu ne malakut maa xafiya wal mulku maa wahab malakut mooy li nëbbu mulku mooy li feeñ dégg nga mulku malakut fi ne lii xam le ne malakutam fi mooy mulku mi ñuy gis bàyyi na xëy bu waaw wa shahadatu xëy bu mooy malakut shahadatu mooy mulku dunia mooy malakut dégg nga malakut axira wala ngay axira mooy malakut dunia mooy mulku xis mooy malakut maanaa mooy mulku rek zahiru mooy mulku batinu mooy malakut de xalqu waaw mooy mulku amru mooy malakut mulku malakut doo dégg ñu bàyyi ne asmaa mutaraadif rek la dégg nga li mu la bëgg a wax daal mooy maa batan aw maa xafiya waaw wa maa zahara rek Ibrahima gis loolu yëpp moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wan ko la ca biir loola la ca biir leneen ak leneen ak leneen moo tax mu ne subhaana alladi asraa bi abdihi laylan mina al-masjidi al-haraami ila al-masjidi al-aqsaa alladi baaraknaa hawlahu pour lan li nuriyahu min aayaatinaa kon yonent bi lim gisee gën a fort boo leen loo keneen gisee ndax yàlla wan na ko xabaar yi nga xam ne laysa llaahu bi aayatin dégg nga moo tax bàyyi ne amul benn jaam boo xam ne yàlla dana toog ñiital la lépp nga gis ko déedéet moo tax ñu naan maarifatu billaahi da ngay xam lii ngeen xam leen dégg ndax boo xamee lépp yàlla ngay door ndax yàlla rek moo xam ne te kenn du jël balaa rek bu ne waxaajahu daal moom de xaw ma wu aw nitam moom di bàyyi na de jàngkatu këram ya commencé nag gasante moom nag di ko tëkku di wax mbir de qaala Ibrahima ne atuxaajuni moo jàng ngeen di danga sante ma fillaahi ci wéetal gi ma wéetal yàlla wa qad hadaani te man yàlla mooy nga xam ne moo ma jubale wala axaafu man ne ko man ragaluma kanaa xamoo léegi ne ma ragaluma de maa lépp loo xam ne tushrikuuna yéen a bokkaale lii ci moom seen dërëm yi ngeen bokkaale man ragaluma dégg nga ko illa an yashaa lu dul la soob na rabbi borom sama chean dara wasi'a na ku rabbi sama borom kulla shay'in ilman xam-xam kulla shay'in lépp la yàlla moo xam lépp la taw na mu loo ngi bëgg ngeen xalaat ba jaay ko wa kayfa xaas naka laa dagalee sax man maa doo xam ne surtout waaw yéen a koy bokkaale yàlla yéen a koy bokkaale ak yàlla te loolu mënta lor mënta jëriñ yéen ngeen koy bokkaale man ma di ko ragal loolu lan la man wala taxaafuuna te yéen du ngeen ragal yàlla li nga xam ne moom rek nga jar a ragal rek
annakum nag yéen ashraktum yéen a ngi bokkaale billahi ci yàlla yéen ñii bokkaale yàlla ragalul leen yàlla man mi nga xam ne damaa gëm yàlla man may ragal yéen li ngeen bokkaale pour lan loolu man tam ma ragal ma rek dégg nga maa leen leen dégg fekk wàcceewul bii dégg nga ko ci jaamu boobu aleykum ci yéen sultaanum aw lay boo xam ne loolu rek tànn la fa iyul fay day ne ana kan ci ñaari kuréel yii ki gëm yàlla di ko jaam ak ki gëm ay caaxaan di ko jaam a xaqu moom moo gën a ay bi am ni ci kóolóore kan moo gën a ay ci am kóolóore am garanti ba door a kàllaale ci ñaar bi kii jàpp yàlla kii jaam lu dul yàlla Ibrahima ne xàtt leen waaye in kuntum waaw leen nekk ne taalamuna di xam dëgg alladina ñaaña amanu gëm leen wala leen di suu te jaxasewuñ ngëm ga iman jaxasewuñ imaanam seen gëm ga di zulmin ci bokkaale Ibrahima te ñu ne daayewum neen la leen al amnu kóolóore ci mbugal al amnu garanti ci mbugal moom te ñoom waaw mutaluna way gindee ko way jub lañ de bu ne afa aminu makrallah xanaa yéen da ngay ne wóolu pexe yàlla falaa yamanu makrallah illa qawmul xaasirun kenn du wóolu pexe yàlla lu dul gaa ñoo xam ne dañoo gàtt cheikhul islam ala Ibrahima nekk na li ñu nekk cheikhu Tijaani dañ ko laaj laaye ji ne ko nan la gën a leeree ci ñun ba jege bàyyi nekk cheikh mu nekk yàlla bu bëggee nattu waa ngi ndax wóolu ne pexe wala déet daf koy dénk mboolem moyen dafay wér am xaalis gaare lépp oto du manqué kër bu baax du manqué njaboot du manqué BC yi jaaxaluñ la mooy facture yeeg yooyu dara jaaxaluñ la ba jaaw yi nga xam ne ñooy màggetloo nit ñi di leen dépense yi nga xam ne ñooy ba jaaw nit ñi laa wax dégg nga ko waaw benn waaye dafa nekk li mu ne dafa jaar ci bàmmeel bi rek benn waaye jënd ci armée yi wax ko yéen mu ne ko waaw mu ne ko ba dépense nga xam ba tey mu ne waaw mu ne ko kon baax na de mu daal di dellu rek dégg nga yooyu yëpp dégg nga bu ko yàlla baaxalee sa loxo yow xalaatoo dara mu ne boo waree yàlla teg pexe ci sa kaw su fekkee ne loola yaa koy soppandi di dimbalante nit ñi yow la ci nekk ci xel yàlla waaye boo jiyee yëf yëpp bañ say dimbale ni nga war a dimbale di jaay ne yow yaa am dégg nga ko di wax nit ñi ne yow yaa am lii ay kii yaay kaa waaw yow yaay ko wóolu beneen yàlla rek te ku wóolu beneen yàlla rek kooku perte rek dégg nga moo tax bu ne alladina amanu wala leen suñu maanaam dugub ne walaay te loolu am nu wóobu moo tax lu rek dégg nga ñoo ñaar dañoo wuute ndigal yàlla moo tax ñu gàtt ànd ak loolu yëpp ñoom gëm nañ ne am nañ garantie ci liñ gëm ñoom te loolu garantie boobu moom moo leen di wax mat ba yóbbu leen ci pertement de waaye bàyyi ne garantie ahlul lutfi ñi nga xam dañoo am lutfaani yëpp mooy ñi nga xam ne dañoo mën a dem ba egg ci péeb yàlla ba ci hadratu rububiyya gëm gu mat fa amanu imanan kaamilan laysa fihi shirkun dégg nga Cheikh Ibrahima wax na ne man maa ngi sant yàlla ndax fa asgharu atbaa'i bari'un mina shirk ñi gën a tuuti ci ñi ma topp dégg nga dañoo dañ ci bokkaale nit ñi xam ne dañoo koo topp mooy yow dégg nga dañ ci bokkaale rek mu ne nag koo ca xam ne yàlla dimbale na la nga egg ci péem ba gëm ko mat sëkk goo xam ne dara shirk wala ku nekkul ci dafay tooñ waaw dégg nga ko nekkul ci yaa ca laaj yàlla wax na yaa bani waaw yaa ko ne laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim loolu mooy alladina amanu wa lam yalbisu iimaanahum bi zulmin ulaa'ika lahum al-amnu wa hum muhtadun wa tilka hujjatunaa wa tilka loolee nga xam ne yàlla wax loolu koy waani hujjatunaa mooy sunu lay boo xam ne dafay tegtale wéetal borom bi subhanahu wa taala dégg nga ci suuxal biddiw yaa weer yaa jant ya tey yéen nañ koy waxee muy ay laaj ala qawmi ci nitam narfa'u danañ yëkkati de darajaatin ay darajaat man nashaa'u bu ñu soob waaw yàlla yëkkati suñu jos inna rabbaka naka sa borom hakiimun aje xereñ la mu ci jëf ci fam waaye alimun aje xam la mu mboolem falaa bu gën a yàlla rek boobu may nañ ne bàyyi ko lawul yéen muy Isaaqa muy doomam wa Yaquba muy doomam de dégg nga kullan ñoom ñii ñëpp xale naa jubal nañ leen wa Nuuhan ak Nuux xale naa jubal nañ ko min qablu ci njëkk Ibrahim wa min zurriyyati ak ci doomi Ibrahima yi bokk na ci
Daawuda wa Suleymaan ak Suleymaan doom wa Ayyuba ak Ayyub wa Yusufa ak Yusufa ñii ñëpp njaboot Yaquba la de wa Musa ak Musa wa Haaruna ak Haaruna de wa kadaalika dégg noonu pay boobu ñu pay Ibrahima ngir li nga xamee ne moom du bokkaale boromam subhanahu wa taala najzi la ñu fay al-muhsinina wala Zakariya ak Zakariya dégg nga Yaxya ak Yaxya dégg nga wa Isa ak Isa dégg nga ñi ñëpp bokk ci doomu Ibrahima yi de wa Iyaasa ak doomu mbokkam ba de Iyaas mi nga xam ne doomu dégg nga mbokkam Haaruna la de kullun ñi ñëpp mina saalihiina waaw ñi ngi bokk ci way tax na de wa Ismaïl ak Ismaïl doomu Ibrahim wala Isxaaq ak Isxaaq wa Yunus ak Yunus wa Luut ak Luut mi nga xam ne doomu Haaraan la Haaraan mbokkam Ibrahima la Haaraan moo jur Luut Ibrahima jur ñi nga xam ne waaw ñoo Isxaaqa dégg nga ko Ismaïla de wa kullan ñi ñëpp faddalnaa gënale nañ leen alal aalamiina waaw ci mbindeef yi ci yonent ya wa min aabaa'ihim tukkee ci seen i baay wa durriyaatihim ak seen i doom wa ixwaanihim ak seen i mbokk wa ijtabaynahum ñu tànn leen wa hadaynahum ñu jubal leen ilaa siraatin jëm ci yoon mustaqim nu dara jub côté zaalika loolu ngi tudd mooy diine jooju Allah njub moomu Allah mooy njubam Yàlla mi nga xam ne yéen di jubal na ko bii ci moom ma ne saa ko soo mee abaat yi ci ay jaamam yàlla nañu si jubal ndax njub dafa am solo ba Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu waxoon na leen njub dana jëriñ ba jëriñ rajo buy suus dégg boo ko jàllalee waaw mu daal di jub de dégg nga ulaa'ika hudallahi yahdi man yashaa' wala ashraku bu ñu bokkaalee la habita sirruhum si ñoom maa kaanu lañ ne ko ya'maluna doon ko def de waa di jëf ji lum rëy lum bëri xam-xam dégg nga bu jub bu dëggalee yàlla rek yàlla si fi mboolem lañ def moo tax su beex yi dañuy wax law kaana al-ilmu min duuni tuqaa sharafun la kaana xayra ibaadillahi illaa iblisa xam-xam bu ànd ak ragal yàlla bu doon jëriñ kon bindeef yàlla iblis moo ciy gën parce que iblis moo bu ñëpp xam-xam waaye xam-xamam ba jëriñu ko dara ndax moom ragal yàlla moom iblis buur ne walakin ñooñu rek daal la leen mooy ñaan aataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere wal hukma ak àtte ba de wan nubuwwata ak yonantu ga fa in yakfur nañ bihaa ci ñett yi haa'ulaa'i ñi gaay ni ma muy waa Makka faqad wakkalnaa ñun de wakkil nañ bihaa ci loolu xaw ma aw nit yoo xam ne lay su nekkuñu bi kaafiriin ci way di bihaa ci loolu de tey mooy muhaajiruuna ak ansaar su fekkee yéen waa Makka da ngay weddi Muhammad ak lim dikkee nga xam ne li Muhammad dikkee nii mbooleem lu gaa ngi dikkee woon mi ngi ci biiram ngeen weddi ko dang ba pare teg si di ko lor man yàlla amal naa yeneen gaa yoo xam ne bu ngeen weddee ñoom dëggal nii amul benn problème dégg nga ulaa'ika dañuy la jaay alladiina ñooy ñaari hadallahu jubal na leen yàlla fa bi hudaahum ci seen njub googu seen yoonu njub moomu seen yoonu muñ woo ñaaw dégg nga ba jub iqtadi roy ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nga déglu rek foo ay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem yonent yi ñu ne ko lan la mu ne ko yàlla moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko iqtadi roy ci gaa ñooñu ndax ñooy ñu gën ci yonent yi de yonent yi kenn ku nekk yàlla daf laa tuddal jikko xoolal Daawuda Suleymaan ci ñooy sant yàlla lañ bokk te boole nañ nguur ak yonent ñu sant yàlla de kon ñun ay shukri lañ bokk Ayyuba ñu moom ci ahlu sabri la bokk de Musa ci ahlu mu'jiza ci mu'jiza la bokk de Zakariya ak Yaxya ak Isa ñoom si ñun dëgg àdduna lañ bokk de waaw Yusufa moom dafa boole woon diggante muñ ak sant ci tàmbali dafa métti yoon mu muñ waaw ci mujjam lépp ñëw mu sant rek dégg nga moo tax jikko yii yëpp yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yii dafa tasaaroon ci ñii waaye yow li ma lay digal mooy yii yëpp dajaloo ci yow kon kay yonentu moo roore gaa yi moo tax Muhammadul Busayri tàggal ko na fa innahu shamsu fadlin hum kawaakibuhaa yazharna anwaarahaa linnaasi fi dulalin moom mooy jantat ngëneel yeneen yonent yi ñooy biddiw la dégg nga bu ne qul waxale Muhammad ne laa asalukum duma laaj leen alay ca Alquran ajran ak pay de
in huwa ndax moom alquran illa dikra lu dut muy ay waa lil alamina waaw ñeen li dëgg dina rek wa ma qadarullah dégg nga ko dogal muy yàlla xadri yi dëgg-dëgg la war naka la muy yàlla dëgg-dëgg natt leen loolu mi ngi wàcc ci Malik bun Sayid moom fóore yahud yi la woon yahud yi yónni ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu dagga saate moom mu ñëw di fekk boobu moom borom xam-xam la boo xam ne boo gisee dafa benn Ibrahima Diaw la Cheikh Dak foofu kal la dégg nga nu ko nekk la toll rek mu ñëw di dagga saate yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonentu xam ne kii li muy wax amul benn fay yonentu dégg ko bayaat ne ko leen tëdd naa la ci yàlla xanaa yow jàngoo ca Tawraat ne yàlla dafa bañ fóode duuf fóode joo xam ne dafa duuf dafa rëy yàlla bëggut ko rek bi nga yonentu waxee nii rek mu daal di même ba ne ko ma anzalallahu ala shay'in min bashar dégg nga ala basharin min shay yàlla wàcceewul dara sax laa wax wàcceewul dara daal di mer dem bi mu demee gars yi ne ko lu xew mu ne leen lii la ma wax ba tontu ko yi gars yi ne ko xay yow boo waxee loolu dafay mel ni kon Tawraat yàlla wàcceewul fii te ñun gëm nañ Tawraat lu tax dañu ko wax loolu dégg nga mu ne dama meroon rek ñu ne ko yow kay comme boo meree doo mën a contrôler sa bopp bay wax yoo xam ne fen la dañuy ci mën a daane kon léegi folli nañ la xaar leen ñu fal Kaab ibn al-Ashraf moo la gën a xaaj Kaab moo la gën a garaaw de gaa ñi folli waaw dégg nga Malik bun Sayf daal di fal ki nga xam ne mooy Kaab al-Ashraf dégg nga moo doon bu ne wa maa qadaruhu na talewoon ñoom yow di Allah yàlla xaq qadri dëgg-dëgg wala wa maa qadaruhu màggaluñ Allah yàlla xaq qadri yi dëgg-dëgg màggaaya wa maa qadaruhu xamuñ Allah yàlla xaq qadri yi dëgg-dëgg xamam il qaalu ba ñu waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma anzala Allah ci yow yàlla ala basharin ci min shay shara qul tontu leen Muhammad wax ne man anzala dégg nga man akat anzala alkitaba moo wàccee téere alladi yoo xam ne jaa dikk na bii ci moom Moussa damay Tawraat nuuran muy leer huudan te muy njub linnaasi ñeel nit ñi te jaaluunahu danañu def ko qaraatiisa muy ay këyit yoo xam ne danañ ci bind tubduunahaa danañu feeñal lañ ca bëgg ñoom wa tuxfuunahaa ñu nëbbu lañ ca naqari kasiiran muy lu bari nag wa alimtum xamal leen yéen yahudi alquran wa alimtum dana leen xamal maa loo xam ne lam taalimu xamul leen ko antum yéen wala abaakum du caagin seen i baay yii alquran dana leen ko xamal de qul waxalee mu xamal ne allah da dégg ko waxal yàlla yow waxal allah rek waxal allah rek moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dégg nga ñëw rek moom daal di indi si kàddu lu mën a xew ñenam moom tudd yàlla jàngal ko rek lañ leen xam dégg nga moo tax ca tàmbali gaa yi fexeel nañ ko fexeel ñu ne nañ ko rey waaye li mënta ne ñu jékki ba yàgg am ku ne li ma doon nekk li dégg noonu bi ñàkkee sotti dañoo dajaloo aat neen nañ wër nit ñi dee wax Ibrahima bu kenn dégg dafa dof Ibrahima dof na am ci biir mbooloo moom ku ne yow mi wax loolu yaa dof Ibrahima mii ni ma amee xam-xamam ni mu taaroo koo wax ne ko Ibrahima dof la yow la wax ne yow la daa dofee dégg nga bàyyi nekk ci li nekk rek bi yëf yi di tàmbali mbedd mu maaw ak zikram soosu dégg nga jigéen nekk gone yi topp ko ba mujj nit ñi di tëj seen bunt yi pour kenn bu génn topp muy dem rek te baatam ba foo maa toll ci sàll di ko dégg radiyallahu anhu noonu la yëf yi doon tàmbalee daal Qur'an noonu la tàmbalee daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la tàmbalee yàlla ne ko waxal Allah rek ne Allah summa daruhum topp nga ba leen fii xaw dim ca seen foma ci dégg nga yéen a bu nañ ñi fo fii xaw dim sa seen caaxaan yooyu de qulillah summa daruhum fii xaw dim yal'abun Allah qul wa daril wujuda wa ma awa yow waxal Allah rek nga bàyyi gaay na ñoom ca lañ nekk rek waa laa jéggi taan la téere la anzalnaahu boo xoolee wàccee ren ko mubaarakun boo xoolee bu barkeel la téere la bu barkeel te barke gi nga xam ne alquran barkeel na ko barke na ba musaddiqun li dëggal léegi nga xam ne bay na léegi ñëw na si njëkk ko rek wali tunzira ak ngir na waa ummul qura wa makka wa man hawlaha di ko wër wala di nga ñaan yi ñu na dañuy gëm bi aaxirat ca bis bu mujj ba
yuminuuna danañu gëm bii ci moom wum te ñoom yu aafiduuna way wattu lañ ala salaatihim ci seen julli de dégg nga bàyyi ñëw radiyallahu anhu ni moom mbóotam mooy alquran ana alquran wasabul madaani ana ruux laa ruuxul awaani ñeneen ñaan jawaami nasmi moom fa ñoo jaaw moom ñi fi fekk ñëpp dégg ko dafa mel ni rek moom mbir mi képp xamul lan la doon mu ne inna sirri kalaam rabbil mubin ay ilaahi alladi bihi nastain man kat sama mboodu daa lu dut ne mooy alquran ju bir ji sama bàyyi ma ko jàngal xamal moom boo ci ne de waaw radiyallahu anhu de moo tax mu ñaan yàlla ne ko dégg nga daaw rabbi an ya'umma yi kullal wara yahmaduna sa'i man ñaan naa yàlla dégg nga mbindeef yëpp jubee ci sama njub ñi buñ paree ñu daal di sant ba rek ci nga xam ne noonu laay doxee de ndax moom la yàlla amal pour mu jël damu yi radiyallahu anhu doxinam nag yow mi ko xamul rek waaye lépp alquran la kon soo ko xamul laaj ko moom mu wax la ko wax na ko ba ne maay Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu ولم أقل فندا ولا مبالغة وإن أردت فصلنيها مواجهة lépp lu la ci réew kaay nga laaj ma kon bu la dara res moo leen dëgg doxal alquran la waaw kaay nga laaj ko rek boo ko laajee da nga xam ne moom jëmam ci sama alquran la kon hum ala salatihim yuhafizun allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين وجعل أموالهم وذراريهم غنيمة للمسلمين واكتب السلامة والعافية لجميع المؤمنين ونجنا من كل بلاء وربا وعلى وتعاون وزنا وبارك طهر من جميع ذلك بلاد السنغال والأنبياء خاصة بلاد المسلمين عامة واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين sunu réew mi lii ñuy jublu si muy élection yi yal na yàlla def ci jàmm ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nga xam ne jàmm réew mi rek moo ko mas tax di dox ci barke alquran ji nga xam ne moo doon métier ku mas a lottal ci moom la la lottalee yal na yàlla dalal ko def ko ci jàmm ki nga xam ne moom moo ñuy dimbale te yërëm ñu yàlla saxal ñu ko ci barke Baye barke maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu mi nga xam ne Baye wax na ne boo mutoon ci Sénégal kenn mënu ñoo tere jaamu xiram radiyallahu anhu barke maam Assou Dia fa ñu ko indi allahumma salli ala sayyidina yal na yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal na yàlla baal suñuy bakkaat. yal na yàlla jotal suñuy mébét. yal na yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm